jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen bàyyi xel seen télévision Touba TV fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel télé bi nga xam ne moom mooy lëkkale askan wi. Comme nag niñ leen ko doon waxee, boobaag léegi def na presque un mois ñu leen koy junj, ñuy dem bis ba ci ak ci kaw bis ba ak ci li nga xam ne moom moo di bis bi ñu doon séntu, mu di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars, di bis bu nga xam ne ni bis bu historique la, bis bu nga xam ne ni day dugg ci taarixu réew bu Sénégal. Ndax yaakaar naa ni bis la bu nga xam ne ni ci la suñu ñeenteelu njiitu réew ci lañu ko falee. La ko jiitu nag li tax bis bi gën a nekk histoire nag mooy li nga xam ne moom moo di période pré électorale bi nga xamante ne ni moom moo jaaroon ci réew bu Sénégal. Daanaka bu ñu xoolee ci taarixam lu mel noonu mësul am ci réew mi dem ba am ñoo xamante ni ñàkk nañu seen bakkan ci ay yëngu-yëngu yoo xam ne ni amoon na ci élection yi doon dox ci diggante ki nga xam ne moom moo di maître Abdoulaye Wade ak ñi nga xam ne ay wujjeem lañu woon doon sàkku toogaa yëpp jiite réew bu Sénégal. Loolu le nag dem ba bi nga xam ne nag ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars nag téeméer boo jël ci Sénégalais yi juróom benn fukk yi ak juróom dañoo jël seen xob sànnil ko ki nga xam ne moom moo di Macky Sall ba tax mu nekk ci boppu nguuru réew bu Sénégal. Ci ëllëg sa maître Abdoulaye Wade dem tatagal ko, sargal ko, wax ko ni ko yaa nekk njiitu réew mi, waaye itam nangu li nga xam ne moom moo di defet boobu nga xam ne am na ko ci kanam ki nga xam ne mën nañ ni doomam la woon, waaye itam ndongoom la woon. Ndax ci keru maître Abdoulaye Wade ci la yaroo, moom moo ko jàngal li nga xamante ne ni moom moo di wàllum politique ba fal ko li nga xam ne moom la nekkoon ci biir réew bi, réew mu Sénégal, di ay poste yu takkoo takku ci réew mi comme ni ñu ko xamee. Loolu nag moom moo sabab ndaje tey bi ñu dalal ci ay ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum politique, waaye itam ñu ci yëngu bu baax a baax. Waaye xam ngeen itam plateau bi wetuma ci séq naa ko ki nga xam ne moom moo di sama naataango, di nga xam ne moom moo di Cheikh Ba. Tey jii ñu fasiyéene séq waxtaan bi ak suñu gan ñi nga xam ne ñoom la ñu teewal. Kon laataa ma leen di présenté rek damay bàyyi Cheikh nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Voilà, kon jërëjëf Awa Ndiaye, jërëjëf yéen ñi nga xam ne ni yéen ay seetaan seen télévision Touba TV ba di ko topp jamono ju ne saa su nekk. Ñu leen di jaajëfal ci topp gi nga xam ne ni yéen ñi koy topp. Ni nga ko waxee noonee la, mu di bés boo xam ne ni danañ ko bind ci histoireum réewum Sénégal gi, mu di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 2012, ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 2013. Am benn at niki tey jii gannaaw moom Macky Sall bi mu nekkee ci bopp njiitu réewum Sénégal. Kon tey jii loolee moom moo sabab ñu invité ñoo xam ne ni dañuy yëngu ci lu ni mel. Buñu demee ba ci kanam sax danañ ci gën a indi ay développement. Kon loole daal moom mooy nekk li nga xam ne ni moom la ñuy waxtaanee. Ñuy rafetlu bu baax a baax tam ni nga xamee ne wuyus nañ ko, ndaxte li nga xam ne ni moom mooy jot. Kenn ku nekk xam na ne jot amut. Jataay bi tam li ko tax a jóg moo di naka la ñuy def ba gën a jàng loo xam ne ni ñun ndaw ñi wala réewum Sénégal gi ci boppam daa ko jariñoo. Du émission boo xam ne ni dañuy toog di dagg sante ak yu ni mel. Xam-xam lañ ci itewoo loo xam ne ni ñëpp daañ ci jariñoo. ñëpp nag lépp nag jëm ci naka la ñuy def ba gën a suqali Sénégal gi nga xam ne ni ñun ñëpp ñun ñoo ko moom. Ndaxte foo dem fu nekk Sénégal, pays de la teranga lañ koy waxee, Awa Ndiaye, bu ci kanamee daan ci gën a indi ay développement. Jërëjëf Cheikh, mu nekk dugg bu amaam solo. Comme ni nga ko waxee tey jii nag ni mu duggee ci histoire noonu la ñu bëggee télévision bi di Touba TV gën koo dugal ci histoire, bokk ci li nga xam ne suñuy archive lay doon. Ndax comme ni nga ko waxee, buñ nee Touba TV wax dëkk bu sell bi ne Touba, kon mbir mu ci nekk ñun waa Touba dañuy xool suñu point de vue, yan xalaat lañ ci am, naka lañ ko war a gisee, naka lañ ko war a jàngatee. Touba nag li mu nekk dëkk bu spécial ci réew bu Sénégal, noonu la ñuy jàngatee mbir yi war a nekk façon bu spécial. Ñi nga xam ne ñoom yëngu ci wàllum politique tamit ay nit la ñuy particulier yu nga xam ne ñoo ngi fi ni ñu ci yëngoo, bokkut ak yeneen région yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci réew bu Sénégal ak yeneen gox yeeg goxaan yi nañu ci yëngoo. Kon moo tax yaakaar naa ni débat bi nañu koy séntoo rek dina demee noonu. May fàttali rek ne en direct nag ngeen koy suivre ci seen télévision Touba TV. Gan ñi nag man maa ngi dalal tey ki nga xam ne moom moo di
Abdourahmane Sylla di bokku ci parti bi nga xamné mom mo neurmelu meun nañ ni di PDS Seigne Abdourahmane Sylla ñu ngi lay nuyu le temps que ñuy exi wat ci ñi ci dess ma ngi len di fay di nuyu bu baaxa baax and ak man di wa parti démocratique sénégalais ñew tay di len féliciter ci invitation bi ngeen ma défal permettre ñu exprimer wax suñuy xalaat jëmele ko ci askan li nga xamné ci jamono juré ñom lañuy dagaan seeni baat ngir lepp luñu wara falu ñom lañ koy falu kon war nañ di wax ak ñom te di leen wax lo xamné luñu mëna dégg la ma ngi leen di féliciter bu baaxa baax di am mbékté lool ci tay ji ci 21e siècle en 2013 ñu mëna tok ci Touba ci kaw benn terrasse di sétane télévision bo xamné ci Touba la Touba TV te ñu xamné aduna bi légui communication moko dominé kon bu fekkante né djégu bu am solo bobu tay ji ñun téwé nañu ko ba man en direct aduna bëpp di ñu sétane te muy départ fi ci Touba wa Touba def ko lolu sant nañ ci bu baax gërëm leen ci invitation bi di jërëjëf Abdourahmane Sylla ki nga dendal di ki nga xamne mo di Cheikh Sale Ndiaye bokku ci APR waye tam bokku ci cadre jàngalé katu APR yi nga xamne ñom ñoy yëngu ci département bu Mbacké Cheikh Sale ñu ngi lay nuyu jërëjëf soxna ci ñu lay fay di nuyu mbolem kilifa ci dëkk bi di ziaré suñu xalif général Seyd Chérif Mokhtar di ñaan yalla yagal ko fi may ko wé di nuyu bépp auditeur bi ñuy dëgg di nuyu suñu mbokk militant affaire yi responsable affaire yi Koulim Diom bàyyiwu ñu kenn di jaajëfal it ñi nga xam ne teewe nañ ci ci débat bi ak ñi nga xam ne ña nga toog ci gannaaw fas yéene teewe débat bi di am yaakaar rek ni jataay bi njëriñ dana ci tukkee ndax loolu am solo li am solo rek mooy jéem a boole maanaam jéem a xalaatandoo analyser trouver ay solution li nga xam ne moo yitteel ñëpp muy développement Sénégal. Jërëjëf Cheikh Sale ci sama càmmoñ nag maa ngi ci ak Séga Sy moom tam bokk ci AFP waaye mën nañ ñi tey dafee taxaw taxawaayu waa Benno Bokk Yaakaar parce que mën nañ ni AFP mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar Séga ñu ngi lay nuyu. Waaw merci soxna Awa maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci invitation bi. Di indi sama nuyoo secrétaire général. Ñu jëm ci waa Touba muy Safa Niass. Parce que li ñu woon naan nag aussi ñu dugg ci débat bi. Bisimilah te génn ci alhamdulilah. Tey di ñaanal Cheikh Sidy Matar. Li mu sumb ci Touba sumbal ko maamam. Mu àgg te mu jiite ko. Ñun ñëpp ñu fekke ko. Tey maa ngi nuyoo population Touba ak Mbacké yëpp daal. Incha allah. Ki dend ak yow Séga mooy Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom nag moom moo jiite mouvement Réthiou di mouvement bu nga xam ne may fàttali ne judd na bu yàggul dara presque mën nañ ni un an wala ay 9 mois mouvement Réthiou nag tey mën nañ ñu dañ fee taxaw taxawaayu société civile bi ndax comme ñoom bokkuñu woon ci benn parti boo xam ne da yëngutu ci wàllum politique ay ndajale yoo xam ne nii askan wi ñoom ñoo ko dajaleel seen bopp kon mën nañ ni loolu moom moo leen di jëmmal niki tey Sëñ Moustapha ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi. Waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu noo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di ñaanal xalifa général de Mauride Sëñ Sidy Mokhtar yàlla yàggal ko suñ kanam bam lim bëgg a liggéeyal maam lépp mu tal ko te fekk ko di ñaanal Serigne Sallou yàlla yàgg ay leeram taas ñu ci barkeem di ñaanal Serigne Mbaye Diouf Lambaye xalifa Serigne Aliou Diouf Lambaye mooy mu yàgg ci suñ kanam te wér lool maa ngi siyaar bépp kilifa bu ma àndal di leen dalal. Jërëjëf mbokk yi kon nag gis ngeen ko
ñi lañu fassiyene sékkal li nga xamné mom modi plateau bi niki tay bi Abdou Rahman Sy le PD Cheikh Sala Ndiaye APR Sega Si AFP nekkal fi benno bokk yaakar ak ki nga xamné mom modi Serigne Moustapha Diouf Lambay téwal fi société civile bi ñu gën leen rañé ci mouvement réccu comme ni lañ ko waxé won nak andak sama natango sama mak ki nga xamné mom modi Cheikh Ba le temps que nak ñuy dugg ci biir débat bi di xol naka lañu ko wara teurelé dañuy def rek ap fatali ci li nga xamné mom mo jotta dial di historique 25 mars ki nga xamné moko def nak di Cheikh Ba bu féké wa régie paré nañ ñu kalel ma élément bobulé ñu def ap fatali touti ci li fi jottona jaar ci bi Macky Sall jëlé réew mi ak légui ñu doga nak dugg ci li nga xamné mom modi waxtaan bi Sénégal gi dadi am lu tollu ci yenti président de la République Léopold Sédar Senghor Abdou Diouf maître Abdoulaye Wade mi nga xamné ni mom mo jité Sénégal gi lu tollu ci fukki at ak ñaar japp leen ñaar fukki fan ak juroom benn ci wéru février atum 2012 mu di élection présidentielle yi nga xamné ni doon nañ ko fi amal mu juroon ay ciow jëm ci candidature mom président de la République maître Abdoulaye Wade bi ñi nga xamné ni ñom ñoy wa Conseil constitutionnel fessale ne mom maître Abdoulaye Wade man na bok ci élection yi lolé juron fi ay ciow yu tarar ci réewum Sénégal gi ba am ño xamné ni sax dañu ñakoon sen bakan jëm ci lu ni mel tay ji nak di ñaar fukki fan ak juroom ci wéru mars atum 2013 ben at bi Macky Sall nekké ci bop réewum Sénégal gi boba ak légui askan bi ñom gis né lañ doon xaar ba légui gisaguñu dara jëm ci lu ni mel leneen lo xamné ni man nañu ko japp ci gouvernement bi nga xamné ni mom Macky Sall mom boy njitt réew mi ci njital Abdoul Mbaye mi nga xamné ni mom moy premier ministre liñ ci mëna japp modi conseil des ministres yi nga xamné ni ñing koy amal ci gox go xani bi ci muju barki dembu am fofé ci raison bu matam na milliards yu takko takku danay génné ci conseil des ministres yi nga xamné ni ñing koy amal ci gox go xani lénen lo xamné ni tam mën nañ ko japp jëm ci nguuruk Macky Sall gi modi ay responsable yo xamné ni ñi ngi leen di jël di leen yobbu ci mbirum justice ñu njott ne ko par lo xamné ni dañu ko yor te ñu lubal ko te réewum Sénégal gi mom ko leneen lo xamné ni tam man nañ ko japp ci nguuruk Macky Sall gi modi ay député yo xamné ni ci parti démocratique sénégalais lañu bokku ñom ñoñe ñu summi sen mbalamum kër lay ko ci melni Omar Sarr, Maître Ousmane Gom ak Abdoulaye Balde ci ben atu président de la République Macky Sall bi modi li nga xamné ni moy waxi Karim Wade yi nga xamné ni sa suñu xeyé askan wi ci lañuy xey di ci gontu lu ci man di am li nga xamné ni moy jafé jafé yi xaar askan wi bari na lol ba légui ñom askan wowe tok di xaar Macky Sall ngir mu gëna dabalé li nga xamné ni mom moy fas wi ngir Sénégal mëna jëm ci kanam yaakar na ni yene ko deggando yene nga xamne yene tok ci plateau bi cheikh ba mom mo def reci bobu daldi segg li nga xamne mom mo am ci digeunte 25 mars 2012 ba 25 mars 2013 kaddu gi xamna dañ koy ñëk jox ki nga xamne modi Abdou Rahman Sy la ndax comme ci nguur gi fi joge yene ci ngeen nekkon bi ngeen fi joge ak legi 1 an après naka ngeen gisee dundinu sénégalais yi assalamualaikum ñi ngi delu di nuyo di sante bu baax ci plateau bi maintenant réew mi fim ne ni li nga xamne si moy baat bi ñepp gëna bi gëna partager nga xamne ñepp ko bok moy ta genn na légui ci sen reportage bi modi que askan wi lañ doon xaaré Macky Sall gisaguñ ci dara yaakaar na né baat bobu tay ji ci le 25 mars moy baat biñu gëna utiliser biñ ëpp luñ ko jëfëndiko ci Sénégal gëpp nak ci suba ba légui ma ngi déglu radio yi wayé képp ku yëgëti kaddu la cey gëna fess moy askan wi seen yaakaar gisuñu ko dañu dafa ñi ngi dess di xaar ba légui est ce que jappalé né ay xaaliss mo amatu loolu waaw xam nga liko waral man nañu dem ba dugg ci ci biir waye li nga xamne dal ñun ñepp war nañ ci d'accord moy l'écrasante majorité de la population ñi ëpp ci ñi nga xamne si ñoy askanu Sénégal bi nga xamne ñom la Macky Sall nek ci seen bop tay ji japp nañ ne seen yaakar dafa tass te ñokoy waxal seen bop parce que ñu ñuy talal micro la ñu wax ko kon
dama yakaron sax ne ke man bu don man tay débat bi du jëm fofu manam di laaj ba xam def na yakar ji tasna wala tasul warul jëm fofu parce que yakar ji mom c'est évident que tasna suñu duggé ci biir dañ ko développer ben par ben ni nga xamé ni si un an rek touti wul pour ñe mëna tass parce que 5 ans lañ wax ou bien 7 ans wow. Est-ce que buñ démé un an rek mu dess presque 4 mandat bi wow. Mëna ñe yaakar yi dafa tassandé gum xam nga d'accord nañ ci loolu nek yaakar yi dafa tassandé gum waye xam nga tay yi su fekkonté né wané na xal na wén yoon wo xamné nga xamné auto bi tay biñ ko denk mu doon chauffeur bi war ko conduire su neugani fekkone mu tal ko client yi nek ci biir mu né bërepp sangam la jëm de tal ko sax ñu man né am nañu yaakar xaj na dinañu ag fa ñu jëm lu temps bi tuti wayé mom juroomi at comme ni ko waxé ben at bi 1/5 la ci té jamono ji ku ne xam ni nga xam ni si ni la gaawé suñu togué ba neugani ñepp mansé ci né defu fi dara may rappeler né que bu fekkenta né fatali ko ko Abdoulaye Wade ñing ko falon le 19 mars 2000 bi nga xamé ni si janvier 2011 jotna présenté na projet de constitution né que ni la bëgg constitution bi nga xamné si moy dalil ji nga xamné si ci lañu mëna ci lañuy sukkandiku pour liguey Sénégal ni la bëgg mu melni nit yaakar na né bu fekkenté né faté wumako ñi ngi défon référendum bi le 11 janvier bu fekkenté né faté wuma wala ci côté yoy la doon ñu watel koko kon au moins utiliser won na temps bobu pour préparer ben constitution nga xamné moy soklu réwmi moy li réwmi di soukandiku ba wotéluko ñu woté ko à une écrasante majorité té boba matagul un an je dis bien kon nak bu fekkenté né Macky Sall mom bam togué ci réwmi ba tay lima dégg ci reportage bi légui tamu intéressant modi bien 500 francs mo fi yokko gun ci réwmi ci sur le plan économique té wa BCAO ñoko défar wayé lénen Abdourahmane ba lañu dugg fofu légui lolu ap ki la won rek ñu bayé ki nga xamné mom modi Cheikh Salé Cheikh Salé mom xol nakal yan tontu lay indi ci bir mu ni mel parce que yeen Cheikh Salé APR bi ñu Cheikh Salé Ndiaye Cheikh Salé Ndiaye bi ñu dugg ci li nga xamanteni mom modi micro bi bi ñu dugg ci li nga xamné mom modi nguur gi dafa tégon lu mat juroom benni affaire moy fexé ba def li nga xamné mom moy chômage bi manam ñakum xey ni ci ndaw yi mu wañi ko muy ben fexé ba li nga xamné mom modi courant bi jafé jamono yoyu xamnañ ni xuy kamaj gi ci jamono Abdoulaye Wade metti won na mu dik sénégalais ni dina fexé ba résoudre li nga xamné mom modi problème bobu bi ki dess moy walum jangale mi ak njang mi tayow xamna ni ci la sa xam xam di gëna ma ci jëm ci gisoon nañu bobu presque année blanche amon na mu ne dina sauver année bi ba défaralé li nga xamné modi éducation Sénégal gis nañu tam ci walum wërgu yaram yoy yépp Macky Sall wax tamit ak dans les premières nécessités manam li gëna fëstilé askan di dundé mu ne mom lay fexé ba wañi ko mu nekk juroom benn yo xamné sénégalais yépp presque mën na ni ku voté ci lolu nga sukkas ndiku ba voté Macky Sall lolu un an après fan ngeen ci tollu waaw jërëjëf soxna si damay dellu di fatali sama mbokk mi ne ko yaakaar mom dafa tel lool ci ñu wax ne tasnam tasu ndax lo xamne dañoo jëm ci juroomi at benn at bi mooy dooga dem kon boo ne yaakaar ji tasna damay jàpp ni ak yàkkamti da ciy dugg mën nañu ne amaana am na côté yoo xam ne dox na am na côté ji doxul ndax tam analyse boo koy def da ngay nangu ni am na jéego yuñ teg donte sax yow gis nga ni am na ay safal xam nga gouvernement bi bi muy jël réew mi maanaam alternance bi muy am dafa fekk réew mi nekk ci ay jafe-jafe loolu tam il faut que ñu nangu ko maanaam Sénégal bu fekkoon ne dox na na mu war a doxee am naa yaakaar ni askan wi duñu fi jëlee maître Abdoulaye Wade naam dëgg la maître Abdoulaye Wade liggéey na lu bari bari ci démocratie Sénégal liggéey na lu bari bari ci Sénégal waaye tamit dañoo demoon dem ba nga xam ne comme ni nga ko waxee
jafé jafé yi bari won na ci walu wergu yaram ci walu dund bi ci walu njang mi ci walu danaka fo jël ci askan wi rek fo jël ci fann bo jël rek jafé jafé yi bari won na légui président Macky bi mu ñëwé askan wi di sentu ci mom mu safara jafé jafé yoy li nga xamné mo ci gënon na urgent mo doon dund bi yaakar na ni amna ay djégo yu ci am donte sax bari wul waye amna ay djégo ndax bo setlo lu melni soukar si exemple la bu may joxe ñi ngi ko fekkon ci témer ak ñen fuk yaakar na te legi mi ngi jar témer ak ñaar fuk lu fi deme ni ciab bi amna lu ci wañéku gaz bi nonu legi courant bi nga xamantene tam da lan couper lu bari ku ci ne tay xamna ni coupure yoy donte amna melul na melo legui dama bëggoon askan wi juger ci lolu bañen rek ah ginaaw li kat amna di ci kanam dara du bax lolu genre pessimisme la manam dañu wara optimiste ci li nga xamne gouvernement bi mi ngi koy dox mais askan wi est ce que liñ wañi mom mo len satisfaire ba liñ yaakarum deug ak nim ko waxe won xawa dess deug la xam nga nit ku nek ci choono mom day bëgg rek nga dal di koy safara dar ci saasi waye tam il faut ñu xamne lepp lo gis ci aduna xeyul soti yalla suñu borom sa bu muy sak aduna bi dako sak ci processus manam dafa def li tegat ci li di dem ba lepp soti lepp kon ci aduna non la wara demé man don na d'accord ñu dem ba mandat Macky Sall dess ben at ñu né ah Macky sax ma ka def fi dara su boba danañ kenn du am lu mu wax waye fimu ne ni dafa tel trop ci sama gis ñu né nguur gi deful dara mën nañu analyser né ah li kat buñ ko défé won ni dana gëna bax li kat buñ ko défone waye deful dara mom man wax deug yalla dafa tel est ce que du genre pression buñ bëgg tek ci nguur gi ngir mu gëna mëna liggéey tamit wa lool tam lu am solo la ndax man bamay jappelé Macky Sall dama amone yaakar ni dana safara cionay askan bi ba tax lu ne ma daj ko ci jarul may lim lima ci daj yeb waaw xamna waaw waye dama jël exemple bobu mais batay fi may wax ni taxul batay ma décourager taxul batay mané lima don sentu kat du am amna ci yo xamantene sa baram tuti ñu ñi ngi ñëwaat ci yeneen question yo xamna cheikh dina ñu dugg ci ak yow ci yoyu jaar yoyu yépp séga yeen ngi bokku benno bokku yaakar bokku ci allié Macky Sall yi diko jappalé bam jël réew mi mais dafa melné est ce que jappou ni man limay gëna xol tuti ci and bi nga xamné wa benno bokku yaakar ñing ko and ak Macky Sall moy track des bien mal acquis dafa melné AFP PS ñom ño gëna pousse Macky Sall pour moy lijeenti bien mal ak yoyu merci sonaw akar na ni rew nit ñepp ño xam condition yi ñu jëlé rew cheikh sala wax nako sank jarut ma ci delsi dañu dik nit ñi ngi comparer un an la Macky Sall def Sénégal mais moi man damay japp ni un an yi Macky Sall def Sénégal lu positif bilan Macky Sall bilan bu positif la je m'explique lo tax lolu xam nga lan mo tax lolu bala ma ñew ci bien des track bi ki bien des malzaki ak yoyu quoi bilan lu lan mo tax mo positif dañu ñew biñu ñew 3 mois lañ fekk lañ def dans le wad def dans le gouvernement yobale 65% du budget c'est pas exact laisse-moi terminer Abdourahmane les chiffres sont là les chiffres sont là demal nga vérifier gi ci yow ba xam l'information est bonne ou pas mais bu wax c'est pas exact parce que ñun lu ñuy wax tay rek suñu laaj yi ëlëk devant les justices sénégalaises devant la justice sénégalaise man nañ ko répéter parce que forontu wuñu avant ñuy ñëw dañuy top jël argument yu leen keñ parce que ci pouvoir lañ bok bëgguñu ko ñu jam non d'accord dina expliquer les 65% du budget abladou bu ko yobale ko les 65% du budget ñeu fekk fi ay urgence dans ce pays urgence ni fi fekk moy que monde rural bi yuxu 17 ñu xamne kif amna ci all bi mais suñu abdou diouf ñu melawone pays bi souvenez-vous l'arrivée de Ablaye Wade à Touba bi Ablaye Wade di ñeu Touba di wax Serigne Sall ñaanal ma
fekk na fi lu mu fi liggéeyé Sénégal bi mi dem France di demander arme na nañ ma jox arme fekk na fi lu mu liggéeyé Sénégal mais suñu héritage bobu tay suko Macky Sall amone dañuy ñëw rek dañuy duggal ci liggéey bi Sénégalais sentir sen bop ci liñ nek mais malheureusement Ablaye Wad bi mi ñuy bayil pays daf ñu bayi rew mo xamne waxuma la sukrat mais dafa dé ñukoy jang ñukoy ñukoy ñok ñok ñokal kon dama wax né Macky Sall limu def ci paysan yi tay confiance bu bayeur yi am ci mom plus de 30 milliards lañu lijeenti ci def ko ci cellule te appui le bo xamne les bayeur ñoko genné jox ñuko yaangi deg bon nga jël reine des gofi paysan yu yuxu ak yenen yo xamne ni priorité la ko Macky Sall def inondation yi dal ci ko mu défier ko Macky Jambar la encore une fois fi mu fekk rew mi Ablaye Wade waccu fi dara yaangi wax bien des mal ak yi trac bi mais c'est normal que ñi lek alu rew ñu indi ko dello ko sénégalais yi man je suis pour je m'explique je prends l'exemple de plan Takal ci plan Takal lay jitté limay wax ci plan Takal moy que nit ñi mënuñu bu alal jox la alal ñu bu ay milliards 330 milliards yo xamni duggal nañ ko plan Takal yo xamni ni jusqu'à présent Paris Karim Wad justifié wut lool Sega je m'explique Sega bal nga dugg ci yoyu gis nañ fi ci Touba ren ji rek ñun ay taskatu xabar nañ dañu dem fu nek baykat yi nga xamné ni ñom ñoo nekké fi ci Touba chaque jour dañu doon amal janlok taskatu xabar yi ñom lañ doon wax modi liñ daan jot ci jabonay yi wad mom mo upp ci semence bi nga xamné ni liñ daan jot té tamit liñ leen daan dimbalé ci engrais bi tam engrais bi ren dafa neew loolé lepp ñom ñoko waxal seen bop té yow ci sey biir wax né nga baykat yi join té sank ci ngon rek deg na ay baykat yo xamné ni dama faté bën dekk lañ nek wayé né nañu ñom jiwu gi nga xamné ni joxon nañ leen ko daana upp nonu daana upp qualité bi tam loolu ban jangan nga ci def nak te neug semence yu bax ngeen joxe ban mois dañuy calculer mois mouma bi Macky Sall di jël rew mi ak bu hivernage di am Sénégal dang koy calculer d'accord na secteur bi lepp passé wul lepp matul parce que lepp manul mat du ñank lu soxé dans ce pays du ñak mais disons que liñu def ci agriculture takalé mo tax deug ak suñu njambar té ñu def ko ci agriculture ci secteur agricole yaangi deg kon damay wax ni lolu waxna la ko leg ne la le bi Ablaye ñun biñu ñëwé dañu fekk Sénégal ay jafé yu ñu ki lepp biñu am mom lañu jox le monde agricole mais niñu patienter Macky Sall bi mi ñëw les 12 ans de Ablaye Wade les 12 ans yi mu def Sénégal paysan yi ñëpp gis nañ bon impay au Sénégal gis nañ ko Ablaye Wade 500 millions la joon def dans le budget du Sénégal Macky Sall 2013 il a mis combien de milliards 100 milliards de francs CFA pour le secteur agricole non moi je pas parce que moi limay dima la wax na le bayil ñu wax bo joté cadeau gi nga wax mais man bayima ma wax parce que duma waxantu bo mujjé da nga am leneen luy indi suma bayé suma waxé ba paré aussi bon je vous en prie vous les qui la bayé né len ko mu bayima mu tiré wa dina la bayé nga kon né parce que duga guñ ci débat bi duga guñ ci bir wax ci deug li dañ ko don yaangi deug kon le secteur agricole man japp na né lolu liñ ci def c'est un pas tega mën nga tek fofu sa baram ñu and ak ki nga xamne mo di señ Moustapha Diouf Lambay señ Moustapha yeen da ngeen créer ben mouvement fi ci dekk bu sel bi ci Touba ñi kay woy mouvement Réthiou mën na ni ba président Macky Sall yu ñëkke ñew ci dekk bu sel bi le touru mouvement bobu gën ñëk jip nit ñi dégg ko ci seen nopp ngeen def ay manifestation tak ay banderole mur bu nek ngeen bind fa mouvement Réthiou ñu bari ci askan yi doon demander ndax Réthiou telul mais un an après ndax yay ngeen sénégalais yi waaw Réthiou mom li muy door defe naa mën naa ne ni ma la ko mën a waxee mi ngi mel ni ab set place rek waaye biñ doxee ba jamono ji fi ne nii mi ngi mel ni ak saxaar bu fees ba nit ñi amatuñ fu ñu yegg parce que ñàng moom mu doon wax ne day kii année balance bi dafa mujj ànd ak année bi surux moom moo balance moom jëmmi Macky Sall dama yaakaar ne kii di ko défendre nag dañ ko déclaré xeex mais guerre lañ ko déclaré Macky mee ko te défendre dafa surux man waxatuma man président mouvement Réthiou ñun ñee waxal seen bopp waxatuma amatuma lu may wax nan def micro territoire kenn ku ne Macky gong rek barki Serigne Fallou du am amut
tin bu naré neex bu baxé xéñ tin lu nek nak la né ci biir le couber gay xéñ waye mom ni ngoram bi man dem na ba jakarlo mom waye xamna né du dem mais seigne moustapha waaw yeen bi président de la république mbacké sall doon ñew fi ci touba ñun fi lañu fekk bobu yeen biñ né subalé ñew wa jon ngeen ay xéti manifestation ay tertu ko ak morsay xonk ak yu ni mel waye biñ démé ba ci bis bi lañu dégg ay information yo xamné ni jot nañ ko ñu lañu gissé ngeen ak son excellence monsieur Macky Sall ba li ngeen japon ngeen bay ko lan mo waral lu ni mel waaw lolou dina sawar pour tontu la ci parce que keur seigne touba ge seigne sidi makhtar yone wolu ñu fa wolu ay kilifa mu woñu fa pour waxtaan ak ñun ci lañ fa dessé ak mom waye ñun mom taxu ñu wona jox kilifa ye seigne bi yone lañ fa tassel waye taxu ñu wona jox gisa gën ak mom waaw gisa nañu ak mom biñu seigne bi woyé tamit kam yawal ben kaddu rek la wax suma sañon kat duma fi dégg yeen yëngu yëngu touba nak neexuta politique neexuta manifester ndax gën kaddu fi am bam ñu waxé lool nak ñu dem tok bam xëyé nak la yoni Moustapha Cissé lo nañu dama soxla goné bam ñëwé waxtaan ak ñun ñu nak ñun nak dafa am lu ñuy xex su ko léré na lool man nako tek ci suuf ñu bayyi lepp liñ nekk mouvement bi man na jeex tay tay loolu ñu nekk nak moy kilifa diiné yi nga xamné ñi ngi commencé sax ñom lañ fi doon nangu seen passeport yi ak ñuy jaar sono d'honneur yo xamné mbeur ya fay jaar ak ñu tekku dara kilifa yi difa jaar ñu leen di recette ba ni may wax ak yow ni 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 ma wax ko mouride yep ñu deg and rek parce que man dekk bi dara umpuma fi kilifa yi ñi ngi ci seen compte yi diko lañ beut ta daño ay kilifa lañ yo xamne 50 ba legi ñi ngi bay alal ju lewal lewal lew lan yor def ko ci seen compte yi di ci jaamu yalla mi ngi ci seen compte yi diko lañ beut ay preuve la ci am nañ ma wo limay wax barke alcorane karim du deug ñun nak loolu moñu merlo won ñun duñ ay anti politique wala ay anti Macky ñun man bok man buma xamone ni dañuy waxtaan ci Macky duma ñew pour man ci réew mi lañuy waxtaan parce que xamna dañ ci développer parce que xamna liñ fi indi moy waxtaan ci réew mi nak lañuy def ba réew mi gëna am avancement cheikh tamit wax ci réew mi te waxo Macky Sall njitu réew mi mais pour man jarul ñukoy wax parce que asaman mom mais yeen vidéo fi nek yeen ñu bari liñ japp moy bi ngeen gisee ak mom son excellence président de la république daf leen jox ko par mo tax sen manifestation yoy ngeen bayiko ko par ñun Macky ku ko xamne Macky mom du joxe xaliss même bu fekkone ab xaliss lañ bëgg ñun ko xam Macky xam ngeen mo fekkone cheikh sala may ma tuti ma pare lañ mo fekkone ñun may ma tuti ma pare man Macky man la recevoir ma wax ak mom bama ko joxe loxo naruma ko won ak sax parce que lolu waye di nga ko taxaw wax bam joxe loxo numay def ba bat bi éliminer wu la ma wax reccu jëm reccu arrangé wuma numay def bam tégué ci souf barke alcorane sama akulay tan la dalas kalto ma ngi taxaw dalas kalto ma ngi taxaw ak ñim andal mu re na ma bat bi dal la xamul duma koy def yeen ngi da ngeen di xex ger mais da ngeen Macky dañu ger kon kay bay leen nit ñi ngeen di fonto tax sa ci ñep bu leen taxé xaliss da leena ger Idrissa Seck tay 7 milliards Taiwan yi la yendu han ki yoron pes gi ministre de la pes pap diouf non khouray si cham khouray si ko ne xamna ne manam 7 ma milliards yoy mu jël ñi seen beut gemu sax gis nañ ko bam jébul lool lañ ci waxatu nañ bayyi dor dom lak dom dor dom lak dom moy lan dor dom lak dom moy lan khouray si cham luko fi té na dem ci kasso bi ñaka joxon milliards ñone ñok mom lañ ko dox ñi ñuy set ba légui mënu ñoo gis lu mu jël jërëjëf Seigne Moustapha Diouf Lamba yaakaar naa ni loolu Seigne Abdourahmane dina ci wara mëna tontu ci li nga xamne mom mo jëm ci track des bien mal acquis parce que li ci ëpp ci seen kawla dal yeen wa PDS Karim Wade Ousmane Ngom Omar Sarr Ablaye Balde ak ñu ni mel mu melne jamono ji seen position ci biir réew mi presque mën naa ni bañ a nekk sa sénégalais mën nañ ñi moo ko tane ndax fu ñu génn ñi ngi wax track des bien mal ak xaalisu réew mi koppar yi nga xam dañ koo yóbbu te lewul dem sax ba ñi nga xam ne dañoo yoroon xaalis te jëlee ko fu lew jamono ji dañuy tiit est ce que loolu jàppoo ni Macky Sall dafa am benn politique bu mu bëgg a jouer ci réew mi moom moo tax mu def loolu waaw nga baal ma rek bala may ñëw foofu xam nga débat bi dama bëgg mu scientifique ñu wax loo xam ne lu leer la Sega dafa wax ne que léegi bi Ablaye Wade di dem 65% budget bi fekk nañ ñu consommer ko ma ne bu ko Abdou Mbaye waxee wala bu ko Amadou Kane waxee ministre de l' économie et des finances wala ministre du budget kum si man di doon ku ko ci wax waxoo dëgg xam nga lu tax
budget moy man budget communautaire rural bi ma koy défar budget moy dañuy xayma 1er janvier année bobu ba décembre li nga xamné lepp état bi da na ko wara mëna duggal ak liñ ko wara mëna dimblé nga xamné yow mi buñ la fayé sa salaire lañ cey dag ci taxe fa lañ koy surxal fenen nonu bu modu ci awo bala ci amé importer ab conteneur bu ñëwé douane ma ba fofu lañ koy duggal loolu yépp lañuy xayma né nangam milliard la moy budget bi légui kon légui de janvier 2012 ba décembre ba mars 25 mars 2012 nga xamné 2 mois et quelques la kon wax na ma né dajalé nañ ci 65% ci loolu est ce que yanu na mana est-ce que yanu na mana manam xam nga kenn ko am xam xam du wax ne que 25 mars fekk na ñu dajale ci budget sénégal wala bu ko ablaye wad defon kon mom légui manam phénomène la lolu kon moy aduna bi mané mën possible lut états-unis possible lut france possible lut sénégal possible lut fenen ci 2 mois nga recouvrer 65% ci ce budget ba diko dépenser ak boko même bu fekkonté recouvrer nako banu pitam procédure de décaissement nga xamné ku xam dara xamné que da ngay def engagement am foko jaarale ci say service mu dox ba ag trésor ñu examiner ko dog xol dog la wana fay su fekkonté tay par hasard 65% yoyu duggon na itam mune su ko décaisser entre janvier ak mars est-ce que état amul possibilité def lu mel non non may dama né jot ci xaaliss bi la la wax 65% au budget bi mo meunul nek fenn ci 2 mois premier 2 mois janvier février ñom ñi ngi ni nañ la wax tay ba xam kon légui ñom ay yafus lañu parce que je suis sûr et certain ñi me wuñ la wax ne la recouvrer nañu ci budget bi ñu wax ni muy 2000 et quelques milliards ñi me wuñ la wax de la recouvrer nañ ci 20% ñi me wuñ la ko wax wala bok ku ci am xam xam du la ko wax parce que recouvrer guñ ko joto guñ ko meunul nek bala nga dépenser ab xaliss dañ ci jot dañ ci jot légui joto go ci nokoy dépenser yow suma la digone la dina la may 50 000 francs nga légui man nga ko dépenser te joxaguma la ko munul né xam nga kon motax mané ko wax c'est inexact ba yiléen di wax ay mbir diko rabâche wala ñu diko duggal ci seen bop yi ngeen di ñew di ñu yablu ñun wa Mbacké ak wa Touba amna baat yo xamné ci nit waru ko wax kon xaaliss biñ né wa PD dañ ko lubal kon nga japp né fan lañ ko wara mëna jëlé ci marché gré à gré wala ci lan lañ ko wara mëna maintenant pour ñew ci lolu nga xamné moy économie bi ak lolu nonu dama né Macky Sall lima koy wax ci lolu ci top xaaliss bi modi so xamone li lay yott nga bayyi li ngay yott ta daw liko waral modi gis nga track des bien mal ak gogou nonu moko yobbe li nga xamne ci micro trottoir buñ def ñu ne defuñu fi dara gouvernement bi dina la ko wax te kenn du ko wedd ministre bi ci gëna fess moy Aminata Touré ministre de la justice ñepp xam nañ ko mo ci gëna dame justice waaw mo ci gëna fess la la wax gis nga nak rew mo dem te ministre de l'économie et des finances gënu fa fess wala ministre du budget gënu fa fess wala à la limite premier ministre ba xamal ne rew moma mënul dem rew mo xamne ka fa gëna fess moy ki nga xamne ci jignaté ka jappaté ka tujaté ka lolu moy ligéyam lolu nonu mo lay xamal ne la ci gouffre bi lañu jëm aduna day tukki mais tam Abdourahmane li len ko liko waral moy senu nekku ciune gis nga man d'accord nañu PDS dafa massa wax fune comité directeur parti démocratique sénégalais la bok jamono buñu massé def réunion nénañu d'accord nañu ci audit d'accord nañu ci track des biens mal acquis wayé nañu ko tek ci kaw aw yoon yamala ñepp baña am nday gi xeex ak ko xamni ci amul bay kon lolu moy li nga xam Seigne Abdourahmane man sama laaj ci limay laaj ci mom modi kon yow d'accord nga ne wa PDS ñu ci bari copar ñu yor nek copar yo xamni ni dayu yiw la wallo non dama ne xawma copar yu ñu yor xawma yor nañ xawma yu mais tam ay 700 milliards ak 100 milliards lolu moy liñu avancer lolu moy chiffre yi ñu avancer lolu nonu ba legui lima lay wax ci li rek la lay wax xam nga tay am rew su lolu dama ne su possible won su manona nek ba nek damay wax ne que bravo su manona nek la wax ba nek damay wax ne que bravo lutax
bu fekkente ne am réew mo xamné dañ koy woyé réew mu sous-développé ñuy copartu di dajalé waat ñi yor réew mi kenn ci kep man na lijeenti ba manam dajal la ci 694 milliards lolu xam nga lu muy prouver que ne li doon ñew ci réew mi ci milliards bari na lolu ba ag ci gi bi ndax lolu bo ci yoké liñ fi liggéey ci biir réew mi liñ fay fonctionnaire yi ci ci diir bobu liñu tabax ci ay école liñu fi def ci ay investissement ci ay route ki pont ki lolu légui su fekente ne and na nit man ca jël 694 milliards kon war nañu jital wax ne ko ñi gët kon dañu amon robinet milliard ta lolu mo gën am robinet milliard xana tang ci sax yow duggal fe te ñeneen ñi ci dess mos ci dara mo gën bañ am kakku milliard manam dara du gën Abdourahman xamna ni fofu ngay milliard yi mi ngi bari ta ñun xamna mak cheikh mom gisaguñ ci dara bo baak legi cheikh sala dama bëgg mu ñew ci éducation bi parce que gis nañu njang mi fi nga xamne fi la ko maître Abdoulaye Wade bayyi won mu di presque année blanche lañ doon def ñu fexé ba xawa neppal xawa sauver at mi lañ mëna wax ñëwaat mais dafa melne syndicaliste yi nangou ñoo bayéegum année blanche jogé ci réew mi année prochaine ñu bari ci ñi nga xamne dañu seen xam xam dafa match jëm ci walum jang ak jangalé ak walum gestion école yépp yu ni mel japp nañ ni bu année blanche amul tamit njang mi niveau yi nga xamne mom la élève yi am tamit année blanche sax mom moko tané lolu en tant que enseignant yow ban jangane nga ci am waaw lolu deug la mais nga bal ma tout ci bala may ñew ci lolu ma fatali sama mbokk yi rek né nañ and ak dal ci débat bi dal manam dañuy waxtaan ay kilifa ñoo ñuy sétal dañuy waxtaan rek waxtaan bi li ci am solo moy nak ñariñ tukké ñak dégo amna sank ci li ki wax ak lim wax parce que man nima ko jangaté 65% du budget c'est vrai que le budget est prévisionnel c'est vrai que budget ay kayit la du xaliss boy jël waye lim ko waxe moy somme bi nga xamne mom lañ prévoir ci budget bi les 65% de la somme non la ko waxe quoi mais lolu bon c'est pas qui légui leerou éducation bi je crois que bi Macky Sall la nga wax leerou wax ko ne ko lolu amul lolu sega mom moko wax mi ngi ni yow sega nak nga ko waxe xam nga ni mako jangate moy kenn munu ko def par exemple supposons que budget Sénégal 2000 milliards la légi 65% de 2000 c'est 65 multiplié par 2000 divisé par 100 muy somme bimu la jox en valeur somme bobu lay wax mom c'est à dire 1300 voilà, mais la somme mais lolu c'est pas très important ça parce que budget Sénégal 2000 milliards là donc non qu'ils disent que ce n'est pas exact l'ordre voilà. légi concernant l'éducation c'est vrai que président bi mi ñew dafa fekkone année bi di wadja blanche ñu grève lu mat 6 mois je crois mais ñu fexé ci ay pexé yu jafé ba sauver année bi légui problème yi fi nekkone digënté biñuy sauver année bek légui amaguñu dal go xamné mën nañ ko safara lépp à 100% lolo waral syndicat yi bo gisé syndicat yi sax yéx nañu yëngatu ndax bobak légui octobre ba mars ay wér yu bari la te déggoo fi yenn yëngu-yëngu yi loolu li ko waral mooy syndicat yi toog nañu waxtaan ak yenn kilifa yi ba d' accord ci ay point yu bari léegi nak amoon na ay réeróo ci yenn point ba looloo waraloon fan yi mu amoon ay manifestation ci yenn syndicat yi lu mel ne SAEMS ak QSEMS ak CELS waaw voilà léegi loolu man damay wax ni c' est très normal xam nga problème éducation problème la bo xamné dafa ça date de très longtemps nekul lo xamné lu bess la depuis période Abdou Diouf depuis parti socialiste ba légui ben processus la bo xamné day continuer di continuer Maître Abdoulaye bimu ñëwé andi na ci ay réformes andi na ay joxna ay djégo yok na salaire enseignant yi andi corps émergent yi tabax ay établissement parce que aussi def na lepp non mais xam nga man sama débat damay objectif c'est à dire damay wax li nga xamné mo am mais ça ne veut pas dire que Abdoulaye dafa régler éducation bi à 100% amna ay problème yu gëna graw problème bi gëna graw moy enseignants yi dañ doon tok ba le 15 ba le 20 duñu fayé ko sen salaire problème bi gëna graw moy da ngay gis enseignant bo xamné day am du am sax BFM nga yobbu ko ci classe bi te do ko former problème bi moy enseignants yi duñ leen former dañuy nekk ci classe yi sans formation
etc. etc. Mais enseignant bi nga xamantene ni da fay nek ci classam tok ba le 20 amul salaire mais koku lokoy wax amul lenn lo fann foko meuna condamner te legui situation bobu ci période wad la won mais ba legui situation bobu mi ngi fi legui nak nit ñi def ba safara ko ci lool lañu nek xam nga nit bu fekke dafa nek li liggey aussi am ku nek ci wetam nan ko gawal ci li ngay def xam nga lool koku di wax yaakhna lamuy yakh mo upp lamuy defal même tam est ce que jappou len affaire bi dafa metti de motax ñi dal sen xaar bi fimné ni mu metti len wa lool c'est normal xam nga psychologiquement nit ki bu nekké ci ciono du dégg luddul nga jëlé ko ci lool lenen loko wax mënu ko dégg mais tamit man damay wax nit ñi né nañ am espoir gëm yalla yaakar né dana bax ndax dafa tel ci décourager man sama gis sama olaf di waxe ciin bu naré neex bu baxé xéñ de deug la mais actuellement boudé ci côté éducation man gis na ni ñi ngi def ay djégo ndax bo xolé problème yi enseignants yi amon nañ rencontre ak yeen autorité yi ba d'accord nañ presque ci point yépp ba nga xamné application rek presque mo ci dess bo xolé amna étudiants yo xamné dañu am sen bac orienté wuñu leen parce que place mo amul université université bo xamné par exemple day am capacité 6000 wala 18000 6000 étudiants nga andil ko 18000 ku ne xamné ni lolu problème la ko xamné 6000 place la nga jox ko 18000 personnes comme lañu def est-ce que du yeen enseignants yi li ngeen di demander ci ay indemnité de logement de recherche yoy mo bari ba augmentation de salaire man dama lay jox ci lo xamné budget bo xamné mënul sax wa légui man dama lay jox dama lay ngeen di demander yu mel non wa légui man ci sama gis dama gis ni enseignants yi buñ leen warone fay fuk fayñu leen sax ben ci sam ci man ci nima ko gisé enseignants yi da ngay gis enseignant bo xamné day am master wala ko xamné fay am doctorat salaire bañ koy fay ñu jël ko xamné ni ci benen corps la né bac rek lay am mais salaire bañuy fay enseignant ba am master bo xolé kañuy fay ka am bac salaire am matna fuk yoon ka am master ci enseignant est ce que lolu jaaduna nga xol indemnité de logement amna indemnité de logement ño xamné ci yenen corps lañu né ñuy fay enseignant bi indemnité de logement 60000 ñoo ñu leen di fay 100000 enseignant bi mo leen ëpp diplôme té ligéyu enseignant ku ne xamné ndariñum ci réew mais lolu encore une fois nekul problème bo xamné gouvernement bu bess bi da ko fay indi mais daf ko fay fekk war ko safara xam nga bu fekké da nga ñew ci réew fekk fa ay jafé indi woko fa nga nekk di xalaat noko safara ñu nan la yow defo fi dara aussi dalul lu xel mëna japp mais safara yo fan ngeen ci tollu instant yi voilà fiñ ci tollu mom la wax néna la enseignants yi syndicat yi dajé nañ ak ministre de l'intérieur ak ministre du moins de la fonction publique ak ministre éducation waxtan ci point yu bari yi nga xamné plateforme la lu dugg la neexu na dim ci jeli kali du jallo ne ko kay dimbali no ci lañ tollu plateforme bobu yu ci bari actuellement déggo nañ ci dama cheikh man yeen enseignant yi nga xamni yeen bok ci APR lima ci xawa jaaxal moy ab diira ngi ni chaque jour bu ngeen xeye def janlok taskatu xabar yi li ngeen di wax moy Macky Sall nañu deg nañu jox ay poste yo xamni ni ay responsabilité ak yoy ab jangale kat nu muy demé di def ay point de presse di laaj ay poste de responsabilité wa xam nga réseau des enseignants de l'APR depuis 2008 chaque année dañu def conseil national bi moy lan moy tok jangat njangale ni jafé jafé yi nek ci njangale ni ba nopi naka lañ koy safara def ay proposition def document bo xamné ay page yu bari la djébal ko Macky Sall bobu doona ko fay chaque année dañ ko dan def président Macky moko don présider ñuy waxtan ci njang fimné ni réseau bi dafa maîtriser problème enseignant yi dafa maîtriser problème éducation ci Sénégal légui processus bobu yépp ñu nek ci amna yo xamné ni bëgguma ci avancer de trop parce que mbirum politique la walu politique la mais ñun liñu gënalon moy lan dina ko wax liñu gënalon moy lan ministère de l'éducation mu téggu ci loxo réseau bi parce que ño ci xalaaton liggéey ci bu yagg lolu nak man sama conviction bop la man mom bobu téggol buñ ko défé rupture bi Macky Sall waxone rupture da non c'est-à-dire lolu xam nga avant la partie xam nga le président le président Macky il est libre de nommer qui il veut au ministère de l'éducation
C'est-à-dire il a ses prérogatives. Mom amna sañ sañu tabu kuko neex mais man Cheikh Sall Ndiaye coordinateur des enseignants de l'APR de Mbacké sama xalat man modon ginaaw réseau bi amna ay kangam yu bari yu ci ne ño xamne dañoo joggé cycle primaire nek instituteur après nek professeur de lycée joggé fofu nek professeur d'université ñi ngi ci réseau bi jërëjëf Cheikh Sall may ma tuti fofu xam nga lolu xaxa tam bi day bëgg ki ta il faut ñom ségg ak ki tamit xaw ci dugg ci tuti ségga yeena ngi bokku ci ñi nga xamne yeena benno bokku yaakar ñu gis jamono ji réew mi mu melni amul opposition yeen ñepp sayal ngeen seen parti ci biir parti wu Macky Sall assemblée nationale buñ fa démé gis ngeen li fa xew presque rupture bi nga xamné Macky Sall mi ngi ko doon wax ci du jëm ci buñ ëndé loi bu nga xamné député yi waruñu ko voter duñ ko voter mais gis nañu né assemblée presque mom moy mom la fa nékkon rek mom mo fa nék rupture bi ñu wax dal sétlu buñ ko bu baax est ce que du yeen opposition bi yeen deful seen rôle ba mëna sauver sénégalais yi même bu fekkon Macky dafa ñëw di def li nga xamné mom la wara def ba def nga may mu tuti awa ma am luma leral si luma wax sax lima wax fofu ci 65% yi wala mais dang koy ki dang koy lal tout ci dang parce que buñ topé lol tamit débat bi du mëna ki mais bu faté ni Abdoulaye duma fi taxaw ni su mak ku jël réew mi da nga tok ñett wër do fay salaire ci 3 mois salaire lo Sénégal il a dit 65% non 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 il a dit carrément non dang may bay man mëno ma divertir parce que man politicien la comme yow dang may bay mo wax ba nga wax ba bay le sa temps nga wax li ngeen mel da ngay yéne ngi jall ci réew mi ciow li nek ci réew mi yeen ko andi lan mo am ci rew mi audit li ngeen def Abdoulaye Wade di jël ay dom non Abdoulaye Wade di jël ay domam ñu sacc ci rew mi mu jël ñun ñu ñew fekk dossier ñu tégal ko ci table ñu génné ko fax ko bamu set ñu tek ko ci table ji ñu commencé japp di yobu prison ñaata Abdoulaye ñaata domu Abdoulaye Wade bu kasso ñaata domu Abdoulaye Wade ñoo nek en prison actuellement à l'heure où je parle ñaata domu té lan lañ def jalgati alalu rew mi encore une fois kon bu len ñu wax nañu ay xaliss bi procédure ñepp ak xam procédure d'encaissement da nga wax mo lan lay amine te pure mo gëna fi mo gëna ci pure parce que la affaire avec des voleurs il faut le dire tel qu'il est dafa am ndax parce que amine te pure dafa ñeu fekk ñu sacc alu rew mu daw di ko mu daw di pour recouvrer les biens du pays pour ñu genn fofu ci affaire xaliss bi continue ci question bi 65% assemblée nationale Abdourahmane man japp na ne rupture amna assemblée nationale ma japp na ne rupture amna assemblée naka la fa amé parce que la rupture bi amé assemblée lola lay expliquer xamul lan la rupture amé assemblée mais deggoto assemblée ku saga nit fat yunus ay dara gis nañ ko ñu saga non degluma rek damay bayil ba mais sega tamit il faut tamit ñun ñofi tok man ak cheikh pour tontul sénégalais bu fekke da nga wax ben question bo xamné sénégalais bu tok kërëm mi ngi bëgg gisanté ak yow ba laaj la xam nga saganté yobbu fa député yi député bu fa dem di saganté rek xamoo sa rôle ci fofu askari ñom ñoo leen fa tek kon lolu bokul ci liggéeyu député yi buñ ko défé tamit lolu bokul ci seen liggéey mais gisoon nañ ko fi ci législature bi passé ay nit di taxaw di saga ay nit bir assemblée di door ay nit bir assemblée ñu leen di may auto gis nañ ko au Sénégal fi ci Touba ñaari député fex nañ ci la gis nañ ko ñu né wot nit door nit assemblée ñu wo ko yëkëti kat kat may ko mais dama né le fi fekk nañ fi lu né rupture amna assemblée parce que li ñu andi assemblée depuis que assemblée ñu installé assemblée depuis le mois de juin ñaari fay ño am assemblée moy lan kérok bi ñuy lever immunité parlementaire les députés du PDS mais c'est normal c'est lolu est ce que japp nga yone la lolu yone la man japp na ne yone la parce que dañ leen diñ ñu am ci présomption d'innocence nak dama koy respecter waxuma ne ñoo jalgati ñom ñi ñi lever sen immunité parlementaire waxuma ne ñoo jalgati mais yone amna lu leen di top mais su la yone di top tay nga nek député dañ wax ne ñu dindi sen kir layu ki pour que yone mëna def liggéey dañ lolu lañ def te japp na ne lolu c'est pas la première fois dans l'histoire de l'Assemblée nationale mais c'est te kon japp na ne mu rip parce que lolu muy wax legui dak dor dom ki sa mo sa ba est ce que rupture sénégalais soxla won manam comme li nga liñ gissone ba M23 jog genre décision yu mel non est ce que mo lolu la sénégalais don xaar ci rupture bi nga xamné Macky Sall mu ko don au niveau de l'Assemblée nationale ak au niveau du pays non doyul rupture bi doyul mais aussi man na japp ne tay concertation amna ci dossier yu bari au niveau de l'Assemblée nationale avec l'opposition tay amna dossier yu bari yo xamna ni par exemple tay souvenez-vous li fi amone fi lañu ñew ben couleur mo newon Assemblée nationale ben couleur ci législature passée parce que pratiquement la fa nekkon di ay parti ndaw Abdoulaye Wade mo leen créé won ñu nekk bir assemblée
Mais tay japp nañu première rupture bi moy que plusieurs couleurs aujourd'hui ñi ngi assemblée nationale lo rupture la yaangi deg mais bu faaté da ngeen boycotté won waaw non dégol li ma ci wax liñu boycotté mo ñu andil ndam li motax ñu gañ réew mi parce que buñu toko buñ ko topon mom heure bi mi ngi fi togaat di balaxan ma daal mais heureusement Dieu a fait que ñun biñu boycotté am nañ ci ben cadre buñu dajé tay yaangi wax né est-ce que parti tassul mais tassul mais c'est normal que ñu liggé ci ben cadre pour l'intérêt du pays mais c'est vrai sega yow ci AFP Moussa Fagnass ci nga bokk ci benno bokk yakar askan wi ñu bari li ñuy laaj moy lan mo tax reum fim toll ni nit ñepp découragement bobu lan moko waral nga def yow ci sa gis non lan mo def décourage dégol li mu lo dama leen le pays doxul 100% su mako waxe damay wax lu ma neex concertation riw day am concertation ñongi ci amna secteur yo xamne comme li ki wax leg comme lu melni éducation énergie ak yenen ak yenen yo xamne ni dañu wara tok ñu pencho ko ñu xol famu boxé ak fimu bo ak li nga xamni ni au moins lér nañ ni li war nañ ko ci yok ñu yok ko ci ñu avance lan nga jappalé doxul dans l'exemple de l'éducation éducation bi ci lay jël exemple éducation sa mo waji wax nako légui mais tay lé amna ben assise de l'éducation mais gaay ñu koy préparer actuellement ni Souleymane Bachir Diagne mom lañu confier pour que au moins mu def le travail mi ngi ci ñi ngi commencer def proximité bi ñi ngi won lycée Jigen Chor ak ñi ngi won université Jigen Chor ak yeneen université pour que au moins ñu rassembler lolu dougal ko ci ñu tok ñu xol lan mo doxul ci éducation mais lolu c'est un pas assise de l'enseignement supérieur la lolu assise de l'éducation l'enseignement supérieur je suis d'accord avec toi mais tay japp na ne lolu rek c'est un pas géant ñi ngi dox yaangi deg lan mo dess agriculture ba lañu dem quelque temps mais Macky Sall aussi du li waji wax nako legui rew kenn duko tabax ci ben fan wala ñaari fan ñi ngi avancer petit à petit ñi ngi tek ay jalon muy jall mais aussi lolu dama la wax na la concertation bi nañu mom rek mo man régler le pays là te Macky Sall ni mako gisé mu dajalé mëno am à l'espace de parce que aussi si le lolu motax tay limu am mu am ko sur le à l'espace de 4 mois ñaata chef d'état ñu défiler Sénégal ñatt chef d'état ñok ñokki mais lolu yok na ci crédibilité Macky Sall andi na crédibilité Sénégal parce que nit ñi commencé nañu fréquenté Abdoulaye Wade tok na fi pendant 5 ans di feug buntu Obama mu teju mais sega lolu sega lolu mënuñu japp ne ci doxalinu réew mi la parce que Obama mu fi ñew wala ay président yu fi défilé té réew mi nekkak tamit lolu taxul kenn ki 80 milliards yi AFD bëgg téggi ci courant bi subvention bi non mais Macky Sall bañ na pour l'intérêt du Sénégal Macky Sall bañ na ko ñom dañu ñew banque mondiale dañu am seen proposition ñeu proposer mais le président nga xamni ni mo am pour que intérêt sénégalais yi bu veyé mom taxaw na ni lool buñ ko def mu gël ci budget sénégal complet quoi mais kon dañ wax né concertation mi am secteur bu melni énergie d'accord na né tay doxul amna lu fay soxé ñi top ñu waxtan ci ñu xol fi mu manké ñu mo combler affaire bi ñu avancé dañu delsi wat ci lolu may fatir rek public bi ci suñu ginaaw bu féké amna ñen ñu nga xamné dañu yor ay téléphone day def interférence ci li nga xamné mom mo di ci son bi ñu def ko silencieux ñu continuer ci waxtan bi Seigne Moustapha Diouf mouvement réccu bañ ko gisé mu juddu ba légui dafa melné dal seen doxine dafa dess Touba rek lañuy dégg mouvement réccu presque liñ ko waron yaatalé ci ñeen région yi bu fekkon bëgg ngeen xex bi ngeen di xex mu gën dem ci kanam loolu gisaguñ ko dafa mel tam benn mbolo la won bo xamné rek dañoo dajalo won pour xol yenn intérêt yo xamné dañ ko dindi ci ñom wala ñu bëggoon ko motax ñu créer mouvement bi wala am ngeen ay objectif yu nga xamné bëgg ngeen ko développer dina sawar ci tontu bobu soxna ci xam nga mouvement réccu ñu ko ngank ñëpp ku ci doonul sëttu Seigne Touba rek Seigne Touba defar sa mam bañ xamna ci rew mi say rek batin walu liggey bobu du ne lepp loy tek sa beur rek modi ab liggey ñi nga am lu am solo li ñi def di lawal suñu bangas te nana la bañ ñeké na beurit dafa am lu taxon ñu jog la taxon ñu jog moy kilifa yi ñu bëggoon ne kilifa yi ak ñeppayam te ku dé bu la kilifa julléwut sa dara du ko jar dañ ñi ngi bëgg jogaat nak parce que ñi ngi waaj lo xamne bis buñu jogaaté mom dina doy war parce que ñun lañ doon xex bañ jakarlo ak mom la tax ñu d'accord ci ay point moy li nga ne wona len fele jurbel dafa delo avance ni ko xalé yi waxe daf ne tek nako ci suuf
manam passeport kilifa yi ak buñuy jaar aéroport solo deneur bi ñu leen di toutal ak difa jaarale ay mbeureki fecc kat ak yu tekki wu dara set seigne touba yi difa jaar ñu leen di xex dafa am lu am solo lo xamne dafa ne ci ginaawum mom na bir ñepp ne mok barade bi ñoyam statut la rek buñ tek mais ñi ko samp deug xam nga tay dafa am lu mu confirmer lo xamne ñepp ci lañ ko don xaar muy doomu touba ngeen balma ci kaddu gi doomu touba moy touba bi ño nek ci ginaawum ne ko l'islam mom nim fa nekk di ben bat bu kilifa ga waxe ñepp def ko loolu lañ bëgg mu jox fi da ci tank yoy la jaar gis nañ ko ci mbiru daara yi bu yagut ak leneen ak leneen non kilifa ye fi ne lu bes mom bok fi beugé indi da ngay tok ci ginaaw kilifa yi mais abdou mais mustapha dafa melni rew mi rek 12 millions d'habitants yi du ay serigne rek newuma ñepp ay chef religieux lañ amna tamit ñeneen neew yu doola yaangi fi est ce rëccu bi lutax généraliser wo len ko ngeen jëmele ko ci rek ci intérêt kilifa diiné yi rew mi rek ak ay salon d'honneur ak ay yenn passeport yi ay lool nga xamné ay intérêt personnel la est ce waxo dundu bi wala nga ni gasoil bi wala nga ni leneen ak leneen mais ay salon d'honneur ak ay passeport diplomate loolu mën nañ ni dafa xawa personnel de trop boy wër khalifa boy wër diplomate ti waroko ci wakër seigne touba perte nga wakër seigne touba ñoy diplomate amut benen diplomate bu nek fenen fur wa keur seigne touba buñ jaarul salo de demeure ken waru fa jaar bi rew mepp metté mami ñepp ngi fi won ñepp ngi fi seigne touba jog talal loxom xéxal ñu ak ndam bobu ñepp ngi fi lu téé won ñin ñi jog mais waxuma ni kilifa diiné waruñu jaar salon d'honneur dama bëggoon mouvement bi mi jog réccu ak tour bi ak fi mu yegg mu bañ di xéx yenn intérêt personnel yi comme par exemple ko xamne dafa yor ben passeport diplomate wala mu jaar salon d'honneur xam nga man awuma passeport diplomate cheikh ba amuko ñun man ak cheikh mënuñu jaar salon d'honneur ta ci sénégalais lañ bok keneen ségu mi yaakaaroon ak keneen ñom usain ak ñineen kon lan motax xéxalu len li nga xamne mom la sénégalais yi bok lu ngeen di xéxal ay passeport diplomate salon d'honneur ak yenen xam nga biñu gisé ak mom lan motax mo né day jël bëgg jël passeport yépp dafa bëgg récupérer yépp su paré ku ko yollo dina la ko jox parce que mom lam ñu wax moy day bañ amna ño xamne passeport yi dañ ko jaay bam law ci réew mi amna ño xamne day bañ ñu dem manam yor passeport diplomate ba paré yor fa wenen melo wo xamne dañ leen di ramasse fekk ci ñom passeport diplomate lol kay bokoy jëli wax deug yalla nak ko jël passeportam xam nga kum doon bo waré jall war nga ko bay mu dem lol lepp lobby ci ginaawam la moy lima la wax na la complexe gi ci mom ak manam jëm nin koy bayyi non rek mune mujj nonu ñi ne ci ginaawam diko def lo ay min bayina yo xamne ñom duñ ko def manam daara yi ñuko tay delu wut ginaaw président wërte delu ginaaw lepp lu nit dugg rek na bayyi alcorane bayyi njabotuk seigne touba gi jital leen parce que bu ko defut du dem man mom xamna ne mom disignewul dara gaay ci ginaawam ñokoy def lo xamne parce que ay ñass ak ñi ci ginaawam ñepp ku ci na lo ñak yakar nga ne touba la ko xagn ñi ngi profito ci occasion yi mais dañuy delu ginaaw rek seigne touba mom mo fi ne mais li ñepp di laaj moy mouvement rek ci yene ko falon parce que ku ko falul mom do rëccu waaw wa lolo tax ñu tuubal sénégalais yépp man bama ko falé bama xeyé suba manam yoonu yokkuté la wax bobu dañu déggu waye man déggona lepp yok lam ci djublo won bu yokut duma mëna dem motax yok na lepp mouvement bi kon amatu wala mi nga falé mi ngi am mais dafa am ci anam yu muy amé dafa am mi ngi fepp ci réew mi mi ngi europe mi ngi fepp moy lima la wax nana la bi mi départ ab sept place la won mais fi ne ni ak sahar la yow mi bo wax la yalla xamna reccu nga deggona ay 1000 membres 2000 membres instant yi ñaata membres ci ngeen toll mënuma ko lim instant bi lu ñu jaay ci ay carte mu jeex li ñu am ci ay coup de téléphone ak ay kilifa yu mag nak yo xamne duma tuddi sen tour bo setané journal bi di nga xam kilifa yi malay wax taxaw di talal sen loxo ci rew ye nek ne ñoo ngi reccu parce que li ñu gis doyunu ki mom fakhum run sokara liñ nane dof bu amum ngeumentu ku manam ku geum rek nga manam nit ku geuleum rek mo meuna and ak mom parce que du dem wala nga am ci mom taxawul len ko depor xex lo xamne ni dal ta tax fa jog askan wi mais liñuy xex mo taxa jog askan wi kilifa diine yi buñ len tege sen place askan wi duñ waxatuñ dara kilifa diine ye fi ne a part avant dara xam nga kep ku fi jaar rek top to nga sere sim nam waré jox kilifa diine sen ak sen lay waxuma nan len sa delegue sa rew mi parce que soxla wuñ ko sen mbay mi doyna len waye respect bi lañ bëgg voilà
Voilà, jërëjëf Serigne Moustapha. Kon ñu wéndi kon bokk yi ngeen di téwlu sen édition spéciale bo xamné ni dañ ko jaglé tay ji ci télévision Touba TV mudi ben at bo xamné ni mom Macky Sall njiit réew mi def nako ci bop réew mi ñi waxtaan ci lépp nak lañuy def ba réew mi ci bopam gëna ñong askan wi gëna gis li nga xamné ni ñi ko doon xaar gannaaw bu ñu changé njiitu réew loolu mom mo taxa jog émission bi kon Awa Ndiaye bu ko défé ñu délo lo kaddu gi nga gëna cadré bu ko défé ñu wax ñu ñëkëte ak waxtu wi tam ndax li ci dess bare tul té amna yu pañ yu bare yo xamné ni war nañ ko waxtaan lu ci melni yoonu yokuté ak li nga xamné ni mom moy mujju benno bokk yaakar ñi question yoyé yépp war na gennat lata émission bi di jeex séga ci xamna lu tank ñu ñew ci séga Abdourahmane xamna nam na kaddu gi makay fatali li micro cravate nga yoré mën nga di jël kaddu gi bu féké war nga ko jël mu melni yeen wa PDS liggéey bi ngeen waroon liggéey bu fekkon liggéey ngeen ko deug tay ji opposition bu deugër mi ngi taxaw ci réew mais Ablaye Wade dafa dem rek pëccëxo bi am ñuy jaar né Pape Diop ñew ci bok gis keneen nak keneen def nonu ba melni dal liggéey PDS mom doole jim amone legui lepp amatul opposition dal motax Macky Sall comme ning ko waxe muy yaata yumbe ak wa benno bokku yakar waaw nga permettre ma rek bala may bala ñuy jall ma ñew touti ci éducation bi bu ko defé bi nga xamné mom lañ fi brossé touti relever inexactitude yi nga xamné si mom mo ci am ak itam wax askan wi deug lan mo ci dox budé éducation bi Abdoulaye Wade bi muy doga ñew 2000 dafa wax né déclaration forte moy bép étudiant de la généraliser bourse yi wala da nga am aide tout le monde waxout won waxi danañ la duggal ci ndega dugg ci université wala det mais daf né da na généraliser bourse yi danañ ko yaatal danañ wala ñu fay ñepp aide ku fa man di nek rek am bourse wala nga am aide lolu mo doon déclaration forte première année daldi jay nek baba nimu fi joge ki ni première année limu wax moy bachelier yi nga xamne ci systèmeu Abdoulaye Wade formé na len bari nañu bari go xamne ci mënu ma leena jël ci université yi bourse yi itam mu déclarer que ne dess nako revoir ñepp mënu ñu am bourse lolu nonu moy opposition ñaari mbir yi Abdoulaye Wade nimu fi nek ba nimu fi joge képp ko xamné ci ñew nga am nga bac bo bëggé dugg université dugg nga fa créé na ay université yo xamné ci yu bess la ñu man ci lim Bambay ak Thiès ak Ziguinchor fekkon fi Saint Louis ak bu Dakar mu yokku ci université yoyu tassaré affaire bi ba képp ko xamné ci am nga bac bo bëggé dugg nga dugg ci ki ni limuy proposer nit ñi moy légui manam dem leen dugg ci école de formation yi nga xamné ci privé la lolu xam nga lu ci djublu fimne ni tuba bi ye ko dicté école ya nek France ak Maroc ak nangam ñom la bëgg may xaliss te xamul num ko def waye ku ne xam na ne su fekkonté ne dafa am volonté bi rek da fay jël milliards yoyu mu dolé ko place yi nga xamné si mo am université même bu donté ne da ngay wax nit ñi dëgg ne len ren da ngeen di bayyi ma jël xaliss bi tabaxé ko ay place yo xamné si bu déwé ne da ngeen fa mëna dugg waye daf leen wax ne len da ngeen di dem ma jël xaalisu askan wi fayale len ko ci ay école privée quel droit la étudiant yi am ëppulé ko ñeneen ñi bañ di len fayal ay formation ba nupi ne daara yi nak mom dañ fi joggé duñ len dimbalé wuñ len dara loolu nonu mom fimni ni ci loolu la nek bu fekkante ne ci agriculture bi la ma ñew ci mom itam touti wax sénégalais yi ne nañu xaarlu graw ci mbay mi gis nga fimne ni bisub tay bi ni fimne ni dañ koy neubou signé nañu décret bu rectifier erreur biñ ci defone dañu ñew rek ne légui Abdoulaye lim doon def baxul kum neex jëndal yobbu fu la neex quelques jours lañ daw ñu rendre compte que ne buñ ko défé lolu dañ ñu vider li nga xamné ci moy ressource arachidière bi fi nekk ci biir réew mi yob mu dem fenen buñu ko soxla am problème gis nga buñ ko bayé ñu vider ko fimne ni litre diwlin dang ko jënd 2000 francs lolu man mala ko wax ba nopi ñi ci doon yaxantu nga xamne si dañ ci ka koy xolli am ca dara ka koy nal am ca dara kay jaay rakal ji am ca dara ñoñu ñepp ak usine bi nga xamne si mom mo fi taxawon ñoñu ñepp dañuy lafu ji lolu nonu moy ma wax lay dem ne le prix bi nga xamne si mom lañu annoncé muy prix 190 ñom ñepp reconnaître nañ ne
baykat yi jaay ñu ci jaay nañ prix bu ko ëpp loolu xam nga lu muy tek biñuy prix gerté arachide moy yokku ci aduna bi jamono ji nga xamné ci moy nawetu ren bi ñor na mom mu wott wax né que 190 lay jël waye bi waxé 190 néwul gouvernement du Sénégal tek na ci ben dërëmu subvention Abdoulaye Wade dum daan def da daan gëstu xamné que prix gerté bi nangam la mune tek na ci nangam at mi ci muju 40 francs la ci tek waye Macky Sall ban dërëm ban 15 la mëna wax tay ji né que légui manam tégal nako ci baykat yi prix buñu jaayé rek c'est parce que prix bi nga xamné mom la annoncé mu 190 chinois yaangi jënd prix bu ko ëpp kon mom kay daf leen doon jëma sacc xajna lañuy wax ndax légui tay comme prix marché international bi ëpp na 190 parce que ñom ci seen bop la koy déggé ñu diko wax ñu naan nit ñi jaay nañ seen gerte ba 250 à 300 francs pourquoi Dieu alors soit amuñu won information bu baax fan moy fan le prix gerte bi tollu wala dañoo bëggona sacc baykat yi ba jaay lo leen ko lo xamné ci moy yiss lepp yeen ko fi defoon ci jamono Abdoulaye Wade Macky Sall ñu nak nga lolou nga waaw légui lan mo tax lolou yeen taxawulen deug ñëwal ci question bi bu nawet bi masana ñor dañuy dem ci aduna bi xamne prix gerté nangam la mu ne prix gerté bi kat baana waye man dana jël ci subvention nangam tégal ko ci baykat yi xajna li doon gëna indi ciow moy naan ñu naan légui lolou mu ci tek nonu spéculateur yi ñokoy aspirer ak yu mel nonu waye mom liko war doon nako def moy nek kat baykat yi yeureum na len prix gerte bi baana man gouvernement man président de la république tek na ci nangam waye fim ne ni ku meuna wax ben 15 bo xamne si gouvernement Macky Sall wala len wax nako ne legi manam dana ko tegal baykat yi lolou kon nañ ci xamé nek ay nax yu maga mag la ma ñew maintenant ci assemblée nationale rupture parce que question yi dama bëggoon ñu am temps meuna développer ci assemblée nationale bobu nonu rupture yi c'est que daf doon wax legi nan assemblée xéxatuñ fa effectivement wax na deug dañoo déplacer xéx bi indi ko ci capitalu mouridisme fi ci Touba la ñaari jigen yo xamne assemblée nationale lañu nek di ami cheikh yawa diop ak setup ko xamne si ku wara bax la ñuy xex fi ci keur Moustapha Cissé lo ma waxit ne assemblée nationale xam nga foy xamé nun wa Touba ak Mbacké xam nga fu ñuy xamé ne que assemblée nationale bi bu ñëk ba ko tané légui sétal ñanu fa téwal ami cheikh yawa momu soxna ci Mbacké Maguette Diakhaté lat sek sa dag seigne diw ma bañ ko tuddu ah c'est mom kay nak boy wax da ngay assumer nak taxawal juroom ñooñu wala nga ragal ngi ci sey fay fali taxawal ma wax la seigne galas kaltom wa baxna wa seigne wa dama may ma rek seigne galas kaltom ñooñu dana ñew ci dana ñew ci sey lo wa ma da nga ragal ci sey di dana ci ñew may ma rek magal gis nga dama la wax ne la ñooñu nonu nga xamne ño wax ne que ñooñu représenter ñooñu ma ci lim ñep sen niveau d'éducation sen niveau xam xam manam zéro la te kenn duko wéddi Cissé Lo mo ci tané néna amna BEPC kon légui biñuy tan ci département de Mbacké yépp nañ leen yépp go xamne si dañu né pour que ñoom duñu mëna xam li nga xamne si moy xew li ñuy def deug ñu né nañu tan ñoo xamné ci ay maciipi lañu doon ñoo xamné né nak Abdourahmane ya assemblée mom assemblée nit ñi yag nañ fa néméku ñoo xamné presque amuñu d'accord na dé waye kon rupture amu buñ ma wax né ma yag lañ fa yag néméku mo fi nek bay ba fi nga né ma rupture amna lool lay bañ wa légui wuy ma gis nga buñ topé lool question bi ma la poser duñ dam légui comme yoon lool lepp yeen nga koy constater diko sétlu ba tax tata it mënagu leen am benn opposition bu nit mëna tek loxo non ñun am nañu opposition bo xamné ci bu dynamique la man parti démocratique sénégalais la bok ci comité directeur li ni communiquer comité directeur amul ben jeudi wala vendredi bo xamné ci l'ensemble du comité directeur du dajé waxtan chamber rew mi li ci xew waxtané ko wo journaliste yi wax leen ko ci danger bi nga xamné ci mo leen di guetté wax leen li nga xamne si aussi itam bis bo xamé ni si sénégalais yi seen réccu gi firndé wu na bañu wëlbeutiku comme ku xamatu fa nga jëm fa nga joggé won ngay déllu lèr nañu né dañuy déllu ci fañu nékkon
Si nous avons des gens qui ont été très bien, nous avons des gens qui ont été comparés avec les gens qui ont été comparés. Abdourahman, Cheikh Saleh, tu as dit que le poste est de la Génoise, parce que nous avons dit que le département est de la Génoise. Nous avons dit que le Cheikh Waxe Sank, jamono bu nek yeen yeen enseignant APR yi nek fi mbacke yeen ngi laaj ay poste yeen ngi demandé ba kéro ko sen conférence de presse bi nga xamné man ma téwon na ci sax yaangi wax né Macky Sall limu def danger la xamna séga lol dina ci ki parce que dafa jël poste yépp yo xamné ay poste stratégique la mu jël ko jox ko opposition bi té mën nañ né ño bokk benno bokk yaakar mais dafa melni xawuñu wolonté en tant que enseignant naka nga gisé lolou wa jërëjëf soxna si mais nga bal ma touti mo ñëwaat ci question agriculture nga xal wa c'est vrai parce que xam nga non c'est important xam nga bon impact yi fi daan am manam baykat ci bay ba nopi joxe sen gerté ñu amal leen sen xaliss di leen dawlo mënu ñu ci jot lolu jog na fi ku ci ne xam na ne lolu jog na fi te lolu mo fi amone ci nguur Ablaye Wade ku ci ne xam na ni buñu ne sax gouvernement bi nangam lay jëndé baykat yi tay ko ci laaj bu leen nexé ngeen dem def reportage ko ci laaj tay dafa sante yalla dafa ne lima am ci mbay bi ren musuma ko am lolou ay constat la yo xamne journalist yi dem nañ ci terrain bi constater nañ ko donc je crois que fofu gouvernement bi ne li lay jëndé ak li lay jëndé l'essentiel moy baykat bi am satisfaction dañ am solo moy xaliss bi mom ci rew mi lay dess bu fekke baykat bi dañ ko fay prix bo xamne privé moko ko fay wala kenen gouvernement bi fay ko ko yit mu jaay ko kenen mais alal joju ci baykat bi lay dem baykat bi mi ngi fi ci Sénégal da koy defat ci rew mi donc économie rew mi lay développer donc lolu mom c'est très clair légui concernant les bourses tam wa bourse yoy mu wax né wa d'accord xam nga lolu boko gisé man dama defon ñun dañu tok def ben constat bo xamné président Macky même suñu conseil national bi bu mu ñëwé responsable yi nek ci réseau bi waxtan nañ ci ak mom bon constat bi moy réseau bi dafa am ben genre marginalisation bo xamné dans le parti c'est une question politique lolu le président reconnaître nako waxtan nañ ci ba am ay teunk yu ci teunk mais constat la bo xamné ñun dañ ko def muy té lolu aussi jaaduna manam man allié yi ño and ndax ño bokk luñuy liggéey ño bokk aussi xex ba jot rew yoyep d'accord na ci mais tam politiquement xam nga politique rek la politiquement dafa bax nit ki di soralé parce que en politique tout est possible nit ki mën na ma and ak mom tay bu suba ñu takhaliko Khalid Diallo lañ koy bëgg def manam politique département éducation bi Khalid Diallo lañ koy bëgg jox fimni ni ñu déglonté touti xam nga politique mo démé non mais tékkuul ni dañoo ñak wolu suñu allié dédé té lañ leen gëna wolu mais analyse la buñu défon ñu né li nga xamanténi ni mo gëna dal xel moy yenn poste ministère stratégique li gëna dal xel moy mu nekk ci loxoy parti bi nga xamné mo nekk au pouvoir mo gagné won premier tour mo fi nekkon 2008 ba tay di xex parce que lolu ça ne veut pas dire que allié yi bokku ñu ci allié yi téral lañ leen mais li am tay aussi il faut ñëpp reconnaître ko muy allié muy ku nekk ci parti bi li am moy président Macky dafa xagn bopam jox allié yi manam lolu moy réalité bi fi am légui nak lolu yaakar na allié yi am nañ ci ab sas ndax nit ki nga xamné dafa and ak ay nit bopam jël lamu leen warona jox lako yow ne la kañu liggéey lolu sas bu reey ci allié yi mais tamit ci walu politique amna lu muy yaq tuti ci biir parti lolou analyse la buñu defone bo xamné mo waralon ñu def mais allié yi en tout cas alliance bi ci lañu nek président Macky mo yor ay prérogative moy tabbu kuko neex mais ñun suñu xalat lañu waxo voilà té yaakar na xalat la bo xamné képp kuy xalat li nga xamné li yénuna mana voilà jërëjëf Cheikh Sala man sama laaj ci séga la koy jëmele séga yeen nga xamné ni yéena bok ci benno bok yaakar
sen yoon yokate bi est ce que jappole ne élection municipalité yi jëm mu am ay xéti tass ak ñu ni mel ndax day melni ciow li mi ngi bëgg tambali. Merci mon ami et frère Cheikh damay wax ni rek xam nga suma xarit Abdourahmane wax na ko légui waji néna ko est ce que PDS am nañu ki mais man pratiquement ñom dañu tal seen bop parce que aussi PDS n'existe plus au Sénégal. PDS don tout ala ñu bokk PDS bi ala ñu bokk PDS bi parce que bala nga né laajal ñu bokk ñu bokk fenen fi motax mënutu ñu wuyu bala nga né nam nak dañ fay né bi ci dess moy que suma serigne bi dina wax ak mom dama wax ak mom gis nga ce pays là li fi nit ñi doon xaar lolu nekkatu fi li fi nit ñi doon xaar li fi nit ñi doon xaar gis nga Macky Sall ñun les alliés duñu nangu ko santage duñu ko nangu tay duñu ko nangu euleuk serigne deggal Cheikh Sidi Matar motax mu gañ rew deggal Cheikh Sidi Matar mo tax Sidi Macky Sall gañ rew kon waron ngeen ko jukal bañu tej dara alcorane te da nga bi ngay wax dama la deglu dama bayyi mu wax ma développer c'est vrai Serigne Moustapha ku ci jëlati cadeau personnel dafa jeex ci rew mi Macky Sall lim leen wax c'est clair et net munuñu bayyi n'importe qui mu yott un passeport diplomatique diko taxawlo diko taxawalo à travers le monde duñu nangul lolu nous les alliés ko Macky Sall nango dañ ko wax mu assainir le milieu voilà bu yoonu yok tabi lo tamay ñew bayyi ma ñom dañu wax ba paré may mom ma tout rek ma développer fofu ya nga deg allez bima liñu lu nangu moy que les dara lay wax mais Macky Sall waxut lolu li ngeen wax Macky Sall waxut lolu problème dara yi li ci Macky Sall wax c'est clair et net li ci Macky Sall ma frontière yi lañ ubi di temps de Ablaye Wade kumu neex nga dawe guiné bissau daw dugg Sénégal demal Dakar nga def micro trottoir pratiquement ñi fi yalwaan ñep xaj bi dekkuñ Sénégal c'était au temps du président Ablaye Wade ñu bayyi permis ñu bayyi frontière nit ñi dugg ak genn dañu wax né dañu assainir le milieu concertation lañ demandé mu recevoir les marabouts ñu ñew tok ñu wax mu ne len li ngeen ñuma dañu nit ki da ngay wax Abdourahmane Sall jël ko interpréter ko nenen mais Macky Sall du doomu julit la doomu julit la damay wax nak ni mouvement rek ak mouvement la ñom Macky Sall recevoir na len a Djourbel parce que recevoir na len a Djourbel wax ak ñom moko sakku wa non même bu ko sakko ku ne ñew na bu ko sakko sawar ngeen ci gerna len wala gerule bu ko saware bu ko sakko sawar ngeen dañ la jox xay solo dañ la jox mais ah jox na len cela va sans dire cela va sans dire du question guerre du question guerre waxuñu du question guerre Macky Sall gerou len mais parce que Macky Sall fay ciow li mo taxone mu def ak yeen lim def ak yeen reusa manon na ngeen bañ reusa c'est le président de la république munu leena yak ci mom 5 ans de mandat bi munu len ko yak mais dama la wax ne le n'importe qui do ding ko jox passeport diplomatique au Sénégal muy taxawal man de Macky bam jakarlo man Macky bam jakarlo man Serigne Moustapha cadeau gi dana ñew ci yow may ko mu agalé ben minute wax da nga ñu ngi bay ñu wax il faut pas que ñu diaboliser Macky Sall au niveau de Touba wax na la ko encore une fois Macky Sall ku deggal Cheikh Sidi Matar la Matar Macky Sall munu len ko fi munu len fi yak deram te duñu nangu ñun opposition bi parce que da ngeen fi jël Ablaye Wade forcer ko au niveau de Touba diko gëmlo sénégalais ni ay talibé la talibé la Ablaye def fi lu ne at au niveau de Touba kon ñun duñu nangu que rupture lañ wax dañu wax na dañuy créer rupture Moustapha Niass déggal lu ko déggal lu wax bay ñu wax xam nga ni ñi ngeen di def ya nga deg parce que amu len argument c'est en cours d'argument lool moy sen problème ya nga deg ma xala legi Moustapha Niass ne Moustapha Niass moy instrumental ay Moustapha Niass ak ay Macky Sall Moustapha Niass nga sen tok na Serigne Saliou gërem ko te doomu Serigne Touba la ya nga deg Macky Sall ñoo appelé wu len ko dara à Touba encore Serigne Saliou politique lu politique dafar legi sama laaj bal rek sega Macky limu wax c'est clair et net limu wax Serigne ci ñew na fi mu wax ko Cheikh Sidi Matar legi ne ko ño mom bu ki bi di ñew ni nit ñi dana len accompagner ci mbay mi 100 milliards lañ débloquer lañ def dans le budget de 2013 pour dougal ko ci monde agricole bi pour que nit ñi paysans yi dem bay su ngeen nangoo ñu gungé leen ngeen dem bay mi jox leen ay moyens yu doy ngeen dem bay soxla wuñu mais lu ngeen bëgg ñu jox ay passeport diplomatique ngeen dem ci all bi di duñ ko def voilà sega légui laaj bi le gouvernement day bañ bu ko Macky Sall nangoo bëggé def dañ taxaw au niveau de Macky ak Touba kax ko duñ ko nangu légui wéma encore une fois sega sama tontu bi sama laaj bi modi yoonu yokute est ce que jappo leen mu tass ci élection municipalité yi ci élection ki wi nit ñi d'accord nañu ay responsable ñoo fa nek ciow li dafa tambal te élection yi diko gul 2014 la mais de go Macky Sall mu wax ñaari voix autorisées ñoo nek bi APR ñaari voix autorisées c'est le porte-parole du parti et le président du parti
porte-parole du parti. Mais yeen liñu jaxal ci sen parti moy tan yi ñako communication go xamné ni dañ ko néméku tay porte-parole bi day wax suba ministre bi dal koy téggi président de la république ñeu wax lo xamné ni du bokk ak On parle de l'appareil d'état. Mais man dama la lay wax né coalition bi boko jojju duggé ay parti lañu wax. On parle du parti. Ya ngi dég des partis. Dama né la ñaari voix autoriser la japp né man ñoo am appel. Kumu neex nak ségué si mu mu neex nga waxé lu la nexé wax né diw duma and ak mom pour dem élection. Macky a été très clair. Macky lan la wax? Macky daf né même buñu mënul and dans les localités ñu ci lew ci élection yi di ñew ni. Lolu du empêcher dara ci la bonne marche de la coalition. Macky l'a dit ouvertement. C'est la voie autorisée. Bo déggé Cheikh Sall ni mi wax sa dafa melni yeen wa APR yi commencé nañ di ragal. Non, du question parce que poste stratégie yi nga xamné mo. Est-ce qu'il nous dit que ñun bëgg nañu and ak APR? Bo déggé Cheikh Sall wax nako sank né dafa au niveau de Mbacké bëgg nañu and ak wa APR. Parce que tamit ma wax la lo xamné mën na leen ragal lo xaar gis nga problème Malick Gakou. Waaw. Malick Gakou non, Malick Gakou amul problème ak kiñ dënk réew mi. Man loolu la gis kisa Malick Gakou limuy def dama koy salier xam nga lan la la Abdoul Mbaye la amal ay jafé jafé sen dama wax même bo amé Abdoul ak Abdoul Mbaye problème gis nga rew di sen nit ñi dañu amul culture démissionné ci rew mais nit ñi dañu wara am culture bo parce que tay suma nekké sa radio bi am ak problème ak day magat suma démé ba mënatuma liggéey ak Awa Ndiaye man ta Awa Ndiaye nek suma chef je préfère rendre le tabouret et dem defi lenen parce que il faut pas que nit ñi des problèmes personnels ñu bëgg empêcher la bonne marche du pays lolu nit ñi duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk encore une fois limay wax sama waji moy que amna lo xamné bis bu ko Macky Sall défé dans ce pays di jël ay passeport diplomatique diko distribuer n'importe qui ñun ñoy nous serons les premiers à dire que Macky do def li ngay def mouvement réccu yeen dafa melni seen dem jurbel bi amna lo xamné xawna leen ko yaqal est ce que bu ngeen yegoon du ngeen tok baña mu bañ leen recevoir waaw soxna ci lima lay wax mom budé ci ay walu xaliss ak yoyu ak ay recevoir ak yoyu Macky Sall ku ñuy wax sa dag lu ñëk yoon Abdoulaye Seck sa dag député mu ñew goné toroxal ko fa mu dem mu yoni Moustapha Cissélo bu mu xéy ci suba Moustapha Cissélo wax yërëmtul yu ma wax motax ma dem ak né mo président né na comme affaireu passeport yi la kilifa yi ñi ngeen gissene ni lañ leen traité di ngeen ci déggo nama man lima don ci raison bi président ñoo fi soxla la mënuma la yobbu kon bu yabo ma démissioné am na lo xamni jurut mako wax mais débat ba fa ag dina ko wax ñun lijeenti wuñ Macky gis nga wa PDC ñuy wax bu dé affaireu xaliss ci lima yaakar ñoko dakk joxe te tit nañ lool ñun xaliss taxu ñoo def serigne touba dañu défar ci sayra ci batim buñ liggéey ñu dox buñ liggéey am buñ laajé ñu dox ni kon amna lo xamné rusna défendre dëkk bi ak askan wé ñu taxaju olof ngaay nak dana ni ku bëw bu ki xaj bëw la ñun buñ doon ton dara Macky lam mo wax moy conseil des ministres bi amna solo trop mais bëggon na ñëw ñu gissé ak yeen ba xam lu leen taxaju mais ma xawma lu ngeen wax nak waye ñaar yi dal jaxal na ma na nga dama bañ Serigne Touba na nga waaw ak Baturé ci bu mom moy li ngeen def ci seen liste bobu rek 9 points yi ngeen souligner waaw ak Baturé ci bi mom dama bëgg nga tek ko ci souf man lo rek ay sama problème waruma ci tontu ñi sax mais il faut ma leral askan wi liñu taxa jox mouvement bi 3 jours la daw conseil des ministres bi mu amone xawma fan non du Kaolack côté Kaolack Saint-Louis Jigenshor côté yoy fañ tok la Baturé ci bi fekk leen fa def leen lim leen di def bañ gënné lañ woté señ soxna ci ku ñuy jinum dem do sokkelu gone 80 milliards yi ñu naan marché gré à gré faible be complexe bi ñu jël ko joxati ko ay français té sénégalais yi na fi comme sénégalais yi mënu ñoo liggéey kay waru ñoo wara mënu ñut wut ñeen mënu jité mais señ Moustapha yoy yépp mi ngi xew té kenn déggu leen ngeen réagir est ce que man dégg na ci wéw bay comme niko ki waxé am dafa am ñenn ño xamné dañoo nekk ci seen ginnaw di leen manipuler yeen mouvement réccu xawma dégg ngeen ko xawma déggo leen non ñun kenn mënu ñu manipuler té budé yaangi sétane média yaangi gis ci mbiru Cheikh Baye Tamine bokal Serigne Touba bokal mom Serigne Saliou mais da ci am ay keñ yo xamné taxu ñoo jog ñun bañ jogé alerte rek né leen du dem amul capacité bi dañoo tok di xol nak diko xol ak askan bi chaque jour kenn yëkkat sa loxo fu né loxo yépp ci kaw mënta dem budé mbiru daara yi ñun xaruñ ko ci alcorane moy ar bopam
dañ né 95% sénégalais ay musulmans lañ jël bit sa rew mi li ci ëpp solo def ko ci aray gambour muy nasaran ci baye daré alcorane ëlëk yowmal xiyam lu ñuy wax sun borom di xaar dara né mi rek ñu tecc ci kasso japp nañ fi Touba ko xamné ñaari do nga doon xef ci erreur yi mais bo ku nekk ngi melni yalla mu ko yalla jéggal manam nangam bu gisum ndawal pour bëgg toroxal dara ci Touba gi débat bi taxuko jox mais dina ko wax ñepp dégg communautéral bi fi né day dimbali daara day dimbali jang kat nasaran yi baye daara yi lool talibé Seigne Touba yépp la metti dama tok keur Seigne Sonay bu accord ki président communautéral bi yabal fofu ki yor conférence bi nako yow kat amna lo xamné yeen bu ngeen dajé Seigne Touba Allah geumul xam lu ngeen ko wax leaderu sa ci communautéral bi da ngeen ci dimbali daara nasaran yi won ginaaw daara alcorane man limay joy fi la koy joye mu jëm fele alcorane mom dafa xawa yamak touti ci mais lolou bëgg na Abdourahmane si la xam nga mom ci communautéral bi lolou la yeen tontu nga ci indi bëgg na Abdourahmane parce que li nga déclaration bu ki nga def communautéral bi ndax dafa am ay copar yu mi dimbalé école française yi te dimbu ko dimbalé dara yi effectivement lolou deug gu wër la waye d'abord limay déclarer moy man duma président communautaire Abdoulaye Ka moy président communautaire ordonnateur du budget kenn dong la ci collectivité locale moy président buñ xassé wota budget ba jox ko amatu lenn lu ci man lolu nonu nimu démé nenn rek la dafa am copper yo xamné ci état bi mo koy joxé ñu diko wax ay fonds yo xamné du bokku te taxe yi ñi jëlé fi ci nit ñi état bi moy am lu mu wota ci admi diko jox collectivité locale bu ne gis nga système bi bu lay jox collectivité locale bi ki man na la ko wax daf lay wax ne la li ni nangami million jox na la ko légui demal ca idem moy inspecteur départemental de l'éducation ba nang ko ci jox nangam na nga jël nangam nga jox ko jeune yi na nga ci jël nangam nga jox ko nangam ak nangam gis nga bañ fi nekké ba na gëna ci ku ñuy wax Seigne Moustapha Diatra Seigne Amdi Diatra moy président commission éducation bis bu set mu kaas lolu conseiller yépp and ci ak mom wayé amul lenn lo xamné ci fi yépp demuñu assemblée nationale ñom ño yor fimni ni équipe suba buñ soppé loi bi sen député yi nangou ko woté rek Abdoulaye Kak benen président communautaire du Sénégal ñoo ci yam amatul sañu baña doxale loola nañ koy wax non est ce que yeen conseil yi nañu dox tank yoy pour ñu yobbu ko assemblée dama ne la Abdou Amdi Diatra mom moy président bi mom jangale katu alcorane wax na ci bind na ci ay lettres Abdoulaye Babou ñew na fi nek juridiquement day bari wut luñ ci man luddul dénoncer ko gis nga système bobu pour ma wax la mu leer senghor moko teureulone parce que senghor dafa mener une politique pernicieuse ci Sénégal manam catholique fimné ni gis nga len sen système mu enseignement privé et tout daf leena favoriser mom mo defone lolu parce que daf don xex délibérément djulit yi lolu effectivement lu réel la nek ci bir manam communauté rurale Touba bu mbadaxu nak bu djour commune djourbe la ci yam nak gis nga loi des finances bi ki ni man na ne xam na ci dara daf lay wax la la état bi di jox daf lay wax ne la xam nga wax bi lu muy léré moy ay ba nga jox ko ba nga duggal ci dërëm ci dara da na la duggal idène jox ko nangam ñi me wo ci fell ben 15 parce que dañuy ñëw ñom ay intellectuel la ñëw jërëjëf Abdourahmane xam na ma dem régie te ñëwaat su fekke élément bi paré na defoon nañ ben micro trottoir parce que mënuñu def plateau ba mu jeex te ñi nga xam ne ñom ñoo di askan wi bayyi wuñ leen ñu wax seen xalaat lan lañu xam ci 1 an bi nga xam ne Macky Sall def nako loolu yépp tamit ci dëkk bu sell bi rek lañu ko def parce que ñun Touba moñu concerné cheikh ba defoon na ab doxantu ci biir mbéddi Touba yi laaj sénégalais yi naka lañu gisee 1 an bi nga xam ne président Macky Sall def nako ci rew mi wa régi kon su fekke élément bi paré na ñu jallalé ko
mo melne element bi calé wuñ ko mais ñu xoussandi ci biir waxtaan bi yow Cheikh Sala Ndiaye dégg nga li nga xamné mom la ségga ci wax ta chaque fois ci sa biir conférence damay dégg ragal gi nga xamné yang koy ragal ñi and ak Macky Sall wor ko Cheikh ba wax nako sank élection locale yi ñu jëm est ce que japp nga ni APR nekul ben démonstration bo xamné war nako wone ci biir askan bi ñepp xam fan la APR tollu jamono ji wa xam nga élection locale yi mom ça dépend ci gox bi gox bi bu fekké ni japp nañ ni mën nañu and ñom ñepp ñu and def coalition bu dé déggo nañ ci mën nañu dem def coalition bu fekké gox bi aussi dañu japp ni mën nañu and ku né démal sa bop mo gën tamit bu dem ci côté bop ndax xam nga élection yoy bokul ak élection présidentielle wala élection li affaire gox goxan gox bu né ak réalité ya fa am donc lool ça dépend ci gox yi mais li am solo moy coalition mom ba fi may wax ak yow ni coalition mo fi nek coalition jogé wu mais lolu est ce que bu ngeen ko défé du commencement tas gi ngeen jëm non wa non c'est à dire xam nga tas mom moy li ma wax légui rek politique mom parce que ñepp ngi leen koy jëwé wala ñu ngi koy wax ci kaw bok nenañ local yi mom ci la moy tas bi mom bu gaaw lolu njangat la bo xamné nit ñi ñoko Cheikh Sala nga bal ma ñu né élément bi calé nañ ko kon mën nañ ñu duggalal reportage bi nga xamné Cheikh ba défon nako di micro trottoir ñu bayyi askan bi ñu fessel seen xalaat ci un an bi nga xamné Macky Sall am nako ci réew bu Sénégal Sall am ben at ci bop réew mi ban jangat ngeen def ci ben at waaw jangat biñ ci def bari na señ bi bari na trop ndax itam nit ko xamne atum yalla ñu denk lam rew bobu ba neugé ne nga nek ci ben détail bo xam ci ni audit moy lan xam nga li gëna am solo ci askan yu moy dañu wara liggéey xam nga askan yu bu ñu jëlé jox la seen bop yaakar la dafa am yu yité yo xam ci dang ko wara def ta bayyi yenn yi ndax amna yo xam ni jëmul kër xam nga yi ñu ko bëgg duggal ay détail la rek ay Moustapha Niass ñom ñi ay yenen parti yi yoyep dafa jëmul kër nan liggéey ta bayyi seen tiaxan yi ndax askan yu dañu am ci ñom yaakar mais nak askan ni buñu amé ci yakar wolbeutu ko seen yakar nga tas ko ban jariñ la am hein mais 5 ans la wax du 5 ans la wax lay may mais 5 ans lay mu jeex 5 ans yow bo neugani man bima ko xolé ba neugani ben pièce témer la gis ñu liggéey té banque nationale moko def kon mom limi def moy lan nan liggéey señ bi ta baye seen tiaxaani defu ci dara askan ñu ngi bëgg dé kenn defu fi dara nanu liggéey ta baye seen yu ñu nek waaw dund bi dund bi gëna yok nu muy wañé ko dund bi dafa gëna yok ay bu né ni mu nan ay audit ay doomi karim wat doomi abdallah wat nako ba man liggéey mom bu bëwul karim da koy karim fam koy jëmé mo yees fi mi jëmé karim loolu mom nako def ci bopam bu baax bu bëggee dem da koy bayyi liggéey mu dox doxam après lu yalla dogal ci ñom ñaar ku nekk ñu xam mais yi mu koy def dafa jëmul kër waaw ndax yi mu koy defal mom france ba nga jëmul kër ok Macky Sall dal man ñi ko doon goor goorlu ci la bokkal mais Macky Sall wet naa ko Macky Sall ñun par wate bi dañoo dangi ànd fi liggéeyu ñoo defu dara boobaag léegi dara defu ko ci réew mi dara defu ko fi loolu moom Dawlo Ndiir a ko wax dara defu ko ci réew mi audit yi mu topp ay Macky Karim Wade Karim Wade ne dem yi même na ko bàyyi kenn ku nekk wërsëgam le Macky Sall na dem liggéey leen ko liggéey loo Macky li fi ngur si defa ko si ñëw sa defu ko laay wadde man damaa wax ne man ànd na Macky Sall mais Macky Sall moom defu ko fi dara defu ko fi na liggéey audit yi amul njariñ nit ki sa da lay toñ nga xam ne da laa toñ jéggal ko ngir leneen la ngay wuti mooy gën jéggal mooy mën a laa jural leneen quoi mais audit yi amul njariñ audit da koy tardé rek at a ngi ni alors at tey ji dafay am at te defagu fi lenn loo xam ne ay dem ay maatam ak ay ndarak ay fii def loolu moom daw non yow ñoo ngi nii toog di wàcci pot lamp yi rek fee rek la ñuy jagg te dëkk bi bu doxoon xam ne du toog di jagg fee dara liggéeyu ko fi mala yaakaar yi may wan ci moom nga xam ne nii moom ko wax di yàlla ndaw gi mu ndo nga xam ne ndaw day nungoo liggéey nekk tës si njàppal bàyyi dara defu ko ma li fi lay waar sax def ah ñeenti at yi de bu gaaw bu ko toppee nii daal xam nga ngërëm di ko am waaw ah mitin la kay yow koo xam ne nii la ginaaw yàlla yow gazal bi wàññi ko yow essence bi lépp da ngaa yokk lépp te yow da ngaa war a mën a yow dund bi yow kaar amax na yow nga mën a yamana jàpp yow dopp yi nii daj Sénégal lii dañ day sax xam nga ko kenn ku nekk li sa kër yow xam nga ko war nga ko war a mën a dimbalee mooy lii nga ko yaakaar mooy ngor mooy moo nekk ci ko kon na wàññi dimbali affaire yi na wàññi bagages yi nit ñi comme mu ngeen defu mënoo defal sa bopp mun laa jox kan carrément wax dëgg yàlla li ci war mooy bees loo xam ne nii moom moo ko def muy conseil des ministres bi muy wàññi di ba ciy def ay milliards ak yooyu ban jàng ngay def ci loolu mooy loolu de boppam la ko defal ndax moom Macky Sall daa mel ni moom ay gaayee kopp bopp daa mel ni ñu ngi ko gën a yeewu man ñëpp dañuy dàq ber sama lieb bopp loolu laa bëgg a xamal loolu moom Dawlo Ndiir Macky Sall boppam la fi nekk rek daanaka ndax moom wax dëgg yàlla su ma seen carrément moom gën am
comme quoi nous avons eu rôle à la diogo mana dimulé kon la nga yone ngeen sekh moy dundu bi nga wagne ko man da lolou la koy am lu koy wax ndaw nga nek fi ci Touba Macky Sall am ben at ci bop rew mi tay ban jangene ngay def ci ben at bi nga xamne ni def nako wa di santat yalla rek di sante yalla bu baakha baakha baax ma ñun Macky dañuy ñaan mu jeexal mandam ci jamm amat benen mandat c'est parce que Sénégal dafa am lu fi nek won muy jikko yu yakko yi mi ngi ci jubanti ko war orienté wat fiñ toll ni ñi ngi delo wat jikko yi faasam sunu kom danaka lepp sankon nan ko jaay Touba bi sunu geeggi tay Touba bi lan ko joxone batteri ci di dik di nappo sunu mol yi joytu tay mol yi ñi ngi di sante yalla tay degato kenn koy ñaxtu de nga Sénégal nak bon li fi amone bu ñeuk Ablaye Wade joxe fi xaliss ñi passer passeré di yak yak gogo ñu ki arrête manam ñu dund lo xamne dina xaw metti parce que Ablaye faaw mu metti ci ñen ñi mok domam domam sakki sunu xaliss sunu alal yep mi ngi bitum rew yi de nga 700 milliards koku bu duggon ci askan wi man na ne le 200 Sénégal man ñom léram may ciap dotu ñuko jënd ci Sénégal il faut mu metti parce que PDS daño yak suñu kom suñu lepp dañ ko yak passer passer ko len lagi Europe Europe ñokoy jarino ñun jarino tun da ben ñaarelu mandat Macky Sall man nako am no APR ciw moko ba tay waaw buntu wote waton tay mom ma wote lat ko parce que man doyna ma te limi doxal man doyna ma ni mi gouverner man andana ci man waaw ah fini la Sénégal dafa tollu fo xamni ni manam dañu jëm di ñaan place yu jëf jëf dal mo fi dess wa fini yeen solution pour liguey man am ñu mëna liguey te baye affaire autorité yoy mom day jël temps rek parce que un an yo xamni mënu yo affaire dara leeru dañu wax ni technique mais dara leeru ci lenn mais nañ faté lolu tourné passe bobu tégal leen dal pour jëma liguey pour man lolu la gis ak dundu bi it nak wa parce que mom li taxone gayep top ko moy lo Sénégal ben problème lañ moy problème dund parce que bu dund bi yom rek amul ben problème Sénégal bu dund bi yom nga xamné Sénégal neexna gis nga gora limi defat du gaay dutu len intérêt sax lijeent lu muy neek lu muy neeku non non na dund bi yom parce que ko gis mu fi xey lepp lol lo seen problème quoi dund dund ya moy problème mu fi ni sall kon da nga japp ne nimu yoro rew mi ni doxagul non doxagul mom doxagul wa doxagul mom franchement paré doxagul parce que un an mom du ben fan du ñaari fan wa lolou mako ne xamna ko un an du ben fan du ñaari fan wa ah mbir yu gënal wax bo do xol ba parit bo xol kenn ko naal la nga mom lañ la ko bayé pour man nit ku kenn ko amna lu mool ba mais kenn ko la nga nek lañ la ko bayé ñi nek ci walu lé ñi nek ci loola ñi nek fenen nit fenen parce que Sénégal du ci barit bo do xol dañ lay denk dara ba parna bu ko so loxo laal lolom bari na fi man ak sama xatu bop xey nak ci at bari wul lool waye dama xalaat ni man liñ Sénégal dama yaakar man lim do neex da ko neex ba nopi waaw waye nak kelko am lu momal sa bop gis nga ki mom ñun ñox momal suñ bop kenn mom ko ñox momal suñ bop dinañ dama tol jamo bo xamna dina mel xaru tobe ci ñun kenn mom ko ñox momal suñ bop lu yef nak problème bi kenn ma ngay digé di tek waye am nañ fayda jo xamni bis bu da do sul élection non kenn ko ne xam fa nga fet karna yi na gissal sen bop tay mom mak cheikh ba dañ ci raxasu ba set ndax da xey mom jël micro am taral ko nit ñi ségué si ñi ëpp ci ñi nga xamne ñom ñoo intervenir ci micro trottoir bi dégg nga liñ wax dégg na liñ ci ñi ëpp liñ wax mais nous là divergence de vie da fay am ci lo gis ñi dañuy gis ne dess na bu mu déggé waxtaan bu baax dafa am ñu wax ni dess na am ñu ne ba tay ki ñi ko wax daf ne yaakar nañu amna yaakar ba tay kon am ku ne bon na bayyi audit mais japp na ne ay recommandation yu ñu def Macky Sall ak équipe parce que aussi c'est normal que nit ñi wax ne man jappon na ne parce que aussi mun bokuma ak ñom di point de vue parce que xam lan mo tax man bokuma ak ñom gis gis fofu moy que man japp na ne demande li ñuy def ni wa PDS jël suñu alal ji amna ko wax legi sacc nañ suñu alal jëpp yobbu ko à l'étranger ñi ci dess ñu bof ci taf duggal ko seen biir kër yi daf koy kaw mo tax alal di mën de circuler alal da fay amul bay circuler di lu fay amay circuler mais alal ji ñom ñoo jalgati alal ji tedd ci mo tax alal mën de circuler mouvement ré ci yow da melni ñu bari yow lañ andal ñet ñent nit lañu jël xawma juroom mais ñet ñi dafa melni lañ ne réccu nañ de non ay ritam soxna ci yag na rek ñep deug neex ah man mom buma ci duggal mom dama ne mak cheikh baye ñu tok suñu togaay rek dañ ne ah wa atu bu yota mi nan abwa bi xaar kuy dugg ci nekk ci buntu ba ngay jaar ku wara dugg ci nekk teud ci lal ba pare saaram jaar ci douche xam nga ne do teud ci fu noy lañ waxante deug fim jaar baxut fim deugmal du dem
lim jakar lol am mir la bu ko mbeke bob ba toj muy dara ak alcorane ak lamu lambo ben yoon wim jaar baxut ba pare fañ koy jagnax baxut fum jëm Abdourahmane waaw man limay wax rek moy ñent effectivement ñent nit lañu jox wa laaj leen seen xalaat ñett ñi ne ka dara doxul kenn ki and ak mom lolou legui tay buñ ko doon diviser manam da fay melne yalla mo dik gis nga 65% yi mu gagné won tay ji su demone élection mom lay perte liko waral itam len dongul modi dafa wax xam nga wax da gëna yomb jëf da wax nit ñi dik leen lo xamne mënu wut muñ dal di ñew xamul nak sur li tubab di wax sur quel pied danser manam wara fecc te xamoo manam tank boy jital lolu moy liko dal l'exemple bi la jox bu terre à terre moy éducation bi lolu dana ko leral ñepp ki ko na ñepp xamne tay man li mako gisse moy xam nga reportage mom ku ci nek xalat rek ngay wax waaw parce que mëno def reportage pour sé ñepp da ngay dajé par chance rek nga dajé ki mu wax ñepp sax mënon nañu bokk ben xalat donc man duma basé wu ci reportage 4 personnes pour tirer conclusion bo xamné dama koy généraliser bu fekkone enquête la bo xamné c'est bien organisé nga xamné da ngay enquête jël ben échantillon population bi jël échantillon bo xamné c'est représentatif nga def ci étude mën na tirer conclusion man limay wax rek moy comme lima waxone légui rek dafa tel lol ci ñu tirer conclusion ci liguey gouvernement bi fi nek parce que 5 ans la ben at defaguñu sax xaj kon dafa tel pour ñu tirer conclusion parce que len dara waxuñu ne président ci bopam togul di analyser mom ligueyam di xol erreur ba ci am mu rectifier ko di xol fan lañu wara doli wat fan parce que ligue non la nit kenn matul cheikh sale mo bi ñi ci nek dañu nek di ligue li dess ci temps bi xamna ni bari mais meun ngeen préparer wu le temps que ñu dem régie duggal ben publicité na xam ngeen ay partenaire lañu andal li nga xamne mom modi ligue bi ta ñom ñoy indi ko pari wa régie bu fekke publicité bi paré na meun nañ ko duggalat su ko defé kenn ku nek préparer wu yow wa pds ngeen wax yeen bu fekkone yeena yor rew mi ba légui naka ngeen koy gérer yow tamit APR nga préparer bu fekkone li nga xamné mom ngeen deugmal dal ci 4 ans yi len déssé yow tamit tasbek yoy nang ko juñu ba ndax yow da ngay wax rek ci APR ta do ki recc yeen tamit cheikh ba mom am xamna après dama koy beral ben xeer bu maga mag mom ba xam ba waxul dé mom ma recc amna lu mu waxul amna lu mu fekké lu mu waxul mom amna lu mu fekké lo xamné bir salu Moustapha Cissé lool ñom am lu ñu wax ta waxuko tay waxuko fi ndax dafa ne buñ fi joge kep fuñu bindon recc dana kon cheikh sala ñu daldi ñu dem resi daldi setan publicité bi bu ko defé ñu del ci daldi collecter li nga xamné ni mom modi émission bi ndax té danaka li ñu cërele won ci waxtu mi ngi bëgga jeex بزرف الحسنات سيدة لمحسنات yeen ñi déggé ci dëkk bi sell bi di Touba seen jaaxlé jeexna ci lu jëm ci walum produit cosmétique ay produit haut de gamme yu baax af kër xaalii cosmétique fasiyene and ak yeen ci lepp lu jëm ci walum vaisselle ci ray yu bess tak yu xew ci jamono sama jundi bi ci xagun waye tam yeen bébé yi faté wu ñeen ben yoon ay cous Sony baby yu original ay yéré bébé yu am mana ak classe am nañu ay gamme défrissage yu nga xamanteni day lissel sa karaw te du ko dag ben yoon ay chirlé ak ay gommage yu nga xamanteni ni du bayyi ben picci wala tas ci sa kanam yeen xalé yu jigen yi bëgg rafet lu jëm ci walum poudre farage yu am classe lipa lèvre original keur xali cosmétique dik ak yeen ci ay accessoires ay jaaro lam yi xew ci jamono nga fofele ci marché mam binte janlo ak garage taxi sen numéro téléphone 33 544 94 29 77 544 94 29 di ngeen fa fekk gérante bi di soxna mam diara ndjay kon bok keur xali cosmétique moy romb sa ndjarign
Barkelu ci Touba ndox mu neex wala nga yoni SMS Touba espace ce tour ci 26 123 bo nekké Sénégal 375 74 boudé Mali nga nek wala 98 150 boudé Côte d'Ivoire no gëna yoni SMS non yi ngay yoké señgu Barkelu. Jeureu ngeen jeuf mbokk téléspectateurs yi may fatani yeen nga and direct ci sen spécial anniversaire 25 mars ñu xam ko ci bis bi nga xamne ci la Macky Sall jëlé won li nga xamne mom modi njitem rewum Sénégal wutuf ki nga xamne mom modi Abdoulaye Wade tay ji nak ci dëkk bu sel bi ci Touba responsable politique yi nga xamne ñom ñofi nek ak société civile bi mëna ni ndax wa mouvement yi ci comme ni mako waxé won bi may door ñom ñu leen fi représenter ak AFP ñu mën leena jappé ci wa benno bokku yaakar ak ki nga xamné mom modi Abdou Rahmane Sile PDS ak Cheikh Sale Ndiaye bu APR tay débat bi ñu teuddé ma and ci ak sama natango ki nga xamné mom modi Cheikh Ba jotaay bi nak xamna ni légui tay waxtu bi ñi ngi may signaler que ni ay semili yu ni mom mo ci dess bala ñu tejj rek Cheikh ñu def ben tour de table kenn ku nekk comme ni mako waxé won biñu tejj sank bu féké wa PDS la solution yi nga xamne mom ngeen di joxe ci rew mi pour mu gëna dem ci kanam parce que mënu ñu def débat ba mu jeex te tiré guñu ay conclusion ci luy jëmeul rew mi kanam parce que tamit ak luñ mënti wax ak luñ mënti suluñenté wala ñu sulenté ko ci mbott yi fi jottona jaar ak yi bëgg ñew yépp il faut ñu wax tamit solution yi nga xamne sénégalais dinañ ci mëna téyé wala tam conseil yi nga xamne mom ngay jox régime bi nga xamne ñom ñofi nekk en tant que ko xamne da nga nekkon ci régime bi nga xamne mom mo fi bayé ko cheikh ci conseil yoy mel na ci éducation bi mel na ñom comprendre nañ ko ba ñi ngi ci jëm moy ministère de l'éducation bi ko bi fi Abdoulaye Wade di joggé Kalidou Diallo lako joxon mu diko doxal ñu naan baaxut nangam ak nangam fim ni tay ji ni Macky Sall wonako ba waxtaan ak mom ba jubo ba lolu tax Youssou Touré di xatarayu naan légui bu fi ñëwé man ma nangam kon domaine bobu mom mel na ne comprendre nañ liñ wara def moy séti ñi ko yoron tam doon dox wu gën seen wos wi ñu ko yoré ñu dello leen PDS bu yoraton nguur gi nam daan def lay def modi Yabal Karim ak bayam Abdoulaye Diop mi nekk ministre de l'économie et des finances ñu dugg dëkk bi defu xereñ di lijeenti alal ngir indi ko ci réew mi bu ko defé tassaré ko fi ku nekk di ci jox sa wërsa ci plan économie buñ ko yoraato non lañu def Abdoulaye Diop mi nga xamne 2011 wa FMI ak Banque Mondiale ñoko wax tambal ko raaya meilleur ministre de l'économie et des finances bu Afrique ñepp diko gis koku nonu buñ la joxé am rew nga daal diko né wékkat sanni indi ab banquier kon xam nga né bëggo mu dox banquier mom denc la gëna man ñoo lu bari di génné tuuti légi loolu lañu tam motax xaaliss bi fimné ni dañ ko né rap teyé ko diko duggal loolu nak nañ ko bayyi nañu dem séti Abdoulaye Diop mi nga xamné ci mom lako Abdoulaye Wade denkon lu danaka fukki at yu mujjii tam diko doxal xaaliss bi di circuler ta ñu bayyi seen tiaxaan yi defé naka manam xaaliss bi doon circuler xaaliss bu baaxul la ci côté wañi prix dama leen di renvoyer rek ca la leen Abdoulaye Wade waxone régime Abdoulaye Wade daf ne won prix yi day mi ngi ni kawena lol metti na lol waye mënuma ci def lu wessu subvention ku ko meuna wañi mi ngi nonu digé ko ku ñi wax mubarak lo dem ci télévision yépp théoriser wax ne ka manes nako wañi substantiellement ci première semaine wo bu fekkentene Macky Sall gagné ba mu gagné ba neugani ci annoncé nañ ay wañi de wayé tay yi ñi fi tok ni
ay goor ak jigen ñoo leen composé waye nama ci kenn wax budé goor ab dépense am ba nga xamné si mom la daan dépenso est-ce que tay ji ñi mëna ci wañi témèr jox ko jabaram tay ji ci jigen ñi est-ce que yeen ñi ngi daan jox dépense yi est-ce que kuñ ci jox tay dépense ñi mëna nga né ah légui kat gannaaw yef yi wañé ko na ci wañi témèr bi def ko ci sama benen soxla est-ce que loolu tay ji mëna am xam nga kon modi que prix menezuko wagn abdoulaye wad amone na yermande lol waye boy wax ak nit ñi da nga leen di wax li deug suñ jotaton rew mi lolou lañuy def di wax deug di leen wax deug lu jëm ci fannu mbay mi aussi itam buñu yoré yoraté rew mi buñu danañu jappalé nit ñi comme niñu indé won gowana ba nga xamné ci fimné ni ñepp mu doonu yombal go xamné fimné ni lu yomb dañ koy wax gowana yombalal ko baykat yi jox leen aw jiwu mat sekk suñu koy jaay itam suñu xamé prix marché mondial bi aussi itam ñu ciof ci lañu am tégal leen ci muy subvention comme niñ ko défé won ci at mu mujju bi 40 francs yi ñu leen ci dolli lo so on bu fekkante na joraat nañ réew mi danañu wa non liñuy def li nga xamné ci itam moy indiquer que danañu joraat réew mi lolu ne t'en fais pas xam nga ci sun kanam lañu la nek xajna yeen comme yor ngeen rew mi te yalla dogal na daf leena bet ndax mesu len ko yaakar lolou motax ngeen defé nek nun duñu meuna yorat rew mi waye parti bo xamne tay ji ci politiquement li tax ñu dem ba yorat rew mi la lay wax politiquement tay ngeen gëna bari xaas modou jagn fadam ma nga fa amul kenn ku meuna yëkëti loxom nek mako gëna xarañ ci politique ci senegal lay wax fimni ni omar sar ma nga fa di jambar souleyman dene ndjay ma nga fa ñeneen ak du wad ma nga fa ak ñoo ñep dañ leen gagne fiñ leen dekk de non lolu ay fada ay ñew omar sar de fada de gagne wuñ ko fum dekk omar sar mo gagne ba ba bis niki tay ji ba même election yu mujji lolu tax sax ñu jox ko denk ko coordination pds bu fekkene ni xamuloko bok dagana ken musuko fa gagne da ko ñak ci presidentiel ba bis niki tay ji gi nga xamni si mom lañuy wax ak yow kon effectivement gagné won nañu parce que bu fekkonté né gagné wuñ ñu won kon duñu yor réew wayé ma wax la itam fimné Moustapha Cissé Lo mi nga xamné ci mo yor la même di téli nañ déllu ci résultat ya gis nga Touba Mosky gi nga xamné ci mak mom ñofu bokk dëkk fa amul benn élection ta dama lay wax dama lay renvoyer ci résultat yi amul benn élection 98 ak légui bo xamné ci manam kenn gagné na ci Parti démocratique sénégal ci Touba Mosky la lay wax nak je te renvoie au résultat parce que al hasard Touba Mosky ñepp fofu lañuy wata jé delul ci 34 bureau mo ko delu ci pour wax la man yang ci élection yo wala ñu déssé nak 4 ans résultat yi non d'accord c'est 4 ans pour qui parce que man mom man li nga xamné mo gëna am solo naka lañuy def ba soxali Sénégal yaakaar na lolu mo gëna am solo légui man li nga xamné mo ci sama xalat mom fi mu terminé man falay tambalé muy agriculture dama gis ni buñu bëggé soxali Sénégal dañuy déllu wat ci mbay bi té loolu suñu xalif général yalla na fi yag tawër yaakaar na joxé na digël loolu ndax néna nañ déllu ci tool yi loolu am solo la Sénégal buñu développé agriculture bi fexé ba nga xamné lépp luñuy lek dañ koy bayé ci suñu réew manam fexé ba am autosuffisance alimentaire suñu xasse ba def lolou rek li ci dess yep bénéfice lay doon donc développer mbay mi wax jeune yi ñu constituer wu en GIE ñu financer leen jox leen matériel daggal leen ay tool ñu dem mbay ñi nga xamné ni mën nga xamné dañoo nekk ci ville bi di def ambulance wala ñi nga xamné dañoo nekk di chômé amuñu luñu def mën nañ leena yobbu wat ñu dem def agriculture extensive même s'il le faut même agriculture intensive lolu lu am solo la ci rew ñaarel bi moy pêche bi dafa am ay problème yu bari yu ci nekk yo xamne li ci gëna am solo moy manque de personnel manque de ressources humaines parce que bo setlo fan yele passé di nga gis technicien des pêches yi man mi ci la bok di gën di ñaxtu parce que li waral lolou moy dañuy former ay océanographe ay technicien des pêches te administration bi doon utiliser te lolou ci jamono yi Ablaye Wade da balay man jamono yi Ablaye Wade la doon technicien des pêches ba nopi wolbati ko dem jangi wat
ñu ñuy jàngalé kon loolu xam nga né té man duma kenn amna ñeneen ñu bari bari ño xamné mu recruter ci situation bobu lañ nek légui loolu pour wax la ni problème amna ci pêche bi problème bobu moy li dima wax légui ci gëna am solo nañu recruter wat agent technique yi ñi former technicien de pêche dugal leen ñu liggéey ci pêche bi bateau de pêche aussi nañ leen gëna contrôler parce que amna bateau yo xam dañuy utiliser ay yenn may yo xamné du réglementaire su ko défé lo day indi liñ wax rareté de la ressource manam ressources yi jeun yi dutun bari ci geej ba nopi licence yi ñu xol ñu koy attribuer ak yoy lolu am mbir mu yaato yaato la aquaculture manam yarum jeun ñu gën ko soxali voilà def aquaculture intensive manam xam nga aquaculture bi légui dañuy def ay bassin di yar jeun yi mais mën nañu def bassin yo xamne dañ koy def ci bir geej gi sax d'ailleurs ñi ci muy zone marine protégée ñi ngi def ay zone marine protégée def ay repos biologique président Macky lancé nako loolu lu bax la wa jërëjëf cheikh dañu dess na may ma tuti rek manam côté élevage bi tam war nañ développer lo xamne Ablaye Wade indi won nako fi il faut ñu reconnaître que ni amna amon na ay avancé war nañ reconnaître né voilà jërëjëf cheikh Sala jërëjëf cheikh Sala waxtu wi mom mo ñi bëgg xoc liñu jaglaloon ci temps danaka jeexna aw bu ko défé nga duggal Séga si ak Seigne Moustapha bu ko défé ñu yëkëti jotaay Séga nan ngay tëjé yow kay wax na ci éducation bi wax ci walum limay tëjé rek moy dama naan ñu bolé effort Sénégal ñu bolé doolé parce que le problème est que Macky Sall ñi djema amna juroom ñent yo xamni bu ñu ñëwé ak légui tek nako fi te moi je sais que bu ñu togaati fi dewe bu ñuy wax xéeri du bari ci kaw Macky Sall juroom ñent yoy lima ci Macky Sall ñi ko def ci Sénégal bu ñu ñëwé moy que dafa fekk les salaires ñu yobbon ko 15 millions amna DG yu gën fayu 15 millions mo ndi ko 5 millions harmoniser ko DG yo xamni 15 millions lañ gën fay Macky lolu mu jël ko dexañ ko ci biir bi budget Sénégal ya nga dégg ci biir lolu mi ngi wax nañ ko agriculture bi c'est normal que ñu wax parce que réew mënu développer sans agriculture tay lolu la Macky Sall comprendre 1000 tracteurs gaay gouvernement dans le budget de l'année prochaine gaay commander nañ ko pour le monde paysan kon xam na ni paysan il faut gungé len wax nako Cheikh Sidi Mata bu fi ñëw nako mbay mi suma sañun ñu gën ko soxal te mi ngi ci il y a 100 milliards ñu dégagé amna ko fi wax légui reconstruction semence bi au Sénégal mais c'est normal diwul dañ koy défarat il y a 5 milliards prévus dans le budget bo xamni ni aussi uniquement pour ça kon déjà ñun mbay mi priorité la pour Macky Sall parce que Macky bi mu ñëwé dañ wax mu né 3 priorités 4 la yor ñu ne ko ban mu né éducation mu né autant pour moi mune agriculture emploi énergie infrastructure te yoyu man japp na ni actuellement moy rew moy pilier yi nga xamne ni ci la Macky Sall taxaw mune bëgg na suñu jéxal ñu natt ko ci ñent yoy agriculture bi gis nañ ko commencer emploi bi également gis nañ ñu mu commencer def pour le recrutement ya nga dégg énergie bi man suma doon xelal Macky Sall dama nan ko na daw jëm ci solaire parce que aussi nat essayé nañ ko fi ben yona ak ay espagnol man maire pidjin la nek di liggéey biñu ñëwé yobbu espagnol yi bëbës dañu dik ni li lepp ni c'est de l'or yeen or ngeen am diko sagane buñ ko exploiter état sénégal exploiter ko man je sais que man nañ ci jariñ ya nga dégg et puis réew concertation la amna secteur yu stratégique yo xamné ni laaj na concertation moy comme éducation comme énergie ak yenen ak yenen ak yenen te moi je sais que gouvernement Macky Sall ñi ngi ci parce que ñiko accompagner ci gouvernement ay nit lañ yo xamne yalla may na len xar parce que mëno nek ak Senghor nek ak Abdou Diouf ñi nekkal ak Ablaye Wade bien vrai que lum nek na fi président amna lu fi def lepp bon mais nak aussi parce que Macky Sall fofu la joggi mais li tax ma gëna am yaakar ci Macky Sall moy Ablaye Wade mo taxaw Sénégal gep diko mu ne sama sentier yi ma tewon ci aduna Macky Sall la ko guenné motax ma am ci yaakar ne sérieusement ta amna bo avant bobu amna ñu fi jaar guen ñi mu ñu laal sentier mu ñew guenné sentier yi
commencé ko nit ñi gis ko kon man amna yaakar ne buñu togaati vidéo dana fekk Macky Sall kon mouvement réccu yeen lan ngeen di xélal Macky Sall ak it ñenti at yi di ñew lan ngeen ci sentu wa melna at mi de tarna ba melni téméré at comme it ñu xélal ko ci lañ toll Seigne Abdoulaye dafa am lu waxon lu am solo Seigne Abdoulaye neena bo nekk ak sam non wara liggéey diko soralé ding fi dundu ba joge fi do fi def dara moko nara dal Karim dako upp demine day top Karim du ko manal dara ba election am Karim japp ko door ci kasso bi liggéey rew da ngay dekk bu dé walu dekk bi parce que man nak dekk bi da bokku ci lima gëna ñor parce que mbay ci sawu tank té bimu fi diké da bëgg magal gi neex ñepp nekk ci jam mo né teli dina ko égalé bobba légui xarnantali def ci suuf su xongu ci kilifa yi ma soc kenn mo né ko to gën ndax soc teli égut nako égalé benen bi président communautaire bi nga xamné mom buñ ko tuddé tuddu Touba na gor gorul dimbali bopam fexé bop buñ né ñi ngi dimbali nasaran école nasaran baye alcorane même sax su fekkone dañ leen di dimbali ñom ñaar mom wërtu nangu mu jaar ci loxom waxuma la ñu né dañuy dimbali nasaran baye alcorane lool neexu ci deg lool dekk bu neex wara def bam dess Touba lool man lima gëna metti ci aduna lool la mom na ci set wit buñ mënta dimbali dara mu reseté dimbali parce que alcorane mo yor lepp Seigne Touba lu am ci alcorane lako am comme deukam bi waruñu fe dimbali nasaran di baye alcorane jere jeuf mouvement rek ci mom melna ni sen mbir yep ci affaire diine lañ koy gëna sukkasniku motax diñ comprendre bu baaxa baax parce que ñun moy li ma wax nena la ku ci Seigne Touba jurul sam way jur rek mo defar sa mam ki amna ci nena tuti xawma dañoo dem fan ta defal ni ko xamne president lay yotu mënu la tek loxo am dat nan lay mëna joté mu nan ay Moussa Sallo ñu ngi dimbali nak ci xam nga nosu golo moy yor jund rek dem jënd sa bitelu liminaat yu bari di goox di tour di sango xamun tara nga dekk bi ñu nek yor 4K di feleñ ñi seen boy yu top leen ñu yuux ci dekk bu sel bi nan ñu ci dimbali jerejeuf Seigne Moustapha jerejeuf Seigne Moustapha legi mu melne débat bi mi ngi jeexna bay leen luñ wax ngeen Ablaye Wade dékoné tax ma jël ko fay Touba jak Ablaye Wade difa yegg difa tek jerejeuf Sega jerejeuf Seigne Moustapha Cheikh Salé ñi ngi leen di gëreew ma yaakaane def ngeen ko paré il faut tamit ñi ngi signaler que ni temps bi jeexna xana tejj bu ndaw rek taguto lay nek legui man limay tejje moy legui sante ñi nga xamni ci ñom ñoma accompagner and ak man doon gor yo xamni ci malgré parti démocratique sénégalais yalla dogal na ñak nguur di waye ñanga tok fañ tokon bu nekk wet nga legui di abdrahman di liggey legui yow yaangi ni waye xam nga ne mëno fe indi ñu toll wet nga ni mëno fe indi ñu toll ni bu la nexé bu ëllëgé ñu Je suis venu à la maison. Ak pendam baw mi nga xamne si mo ngi gis am na juroom ci amagut borom keur demul lool bu len moy tuut diine rek senegal lay cheikh sala lay tago cheikh sala lay tago kon sa milliard taiwan kon s'il vous plaît moustapha cheikh sala milliard taiwan yi di lukhli tay kon sun president s'il vous plaît moustapha cheikh sala ni may wax moy senegal ñun ñep ñoko bok manam muy Ablaye Wade muy Macky Sall muy Moustapha Niass Sénégal bu yakko ñepp lay yakku bu baxé ñepp lay baxal kon su ko défé ki nga xamné ni mom la suñu borom tek fi mu jité réew ndax tam Yalla mom moy dogal lépp inna ma amruhu idha arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun lool dañ ko gëm japp ni Yalla suñu borom mom la sopp ci ciowaren ci katanam mu tek fi ki su ko défé ñi nekk ci ku jëk politique ñom nañuy indi sen participation ci réew ci anam bu mu gëna rafété jërëjëf Cheikh Sala muy né buñu gissé xalaat bo xamné ñu jëmale réew bi kanam la ñu indi ko bu fekké ni gis nañ lo xamné ni erreur la bo xamné baxul ci askan wi ñu xol nañ koy
dañ koy exposer ñu jëm ci indi safara jërëjëf ñu may ñu tuuti rek parce que ñi ngi ñuy signalé que jeex na xababal nañ mimi lay encourager quelques secondes rek Amine de Touré lay encourager ci Moustapha quelques secondes Sénégal ku ko sacc nako dem jëli mu duggal ko Moustapha quelques secondes may gërum kilifa yi mandal ku melni Seigne Ousmane Diouf Lambay ak Seigne Bass sama dom Seigne Omar ak Seigne Cheikh Mbacké ak kilifa yi ma andal yep ma ngi len di sante len gërem Allahu ajati bi man jaana biha wa inni bi abdul khadiman malik jërëjëf rew mi tak jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon bayyi xel li mo nekkon débat tay bi le 25 mars di anniversaire jotuk Macky Sall ci nguur gi ma andon ci sama natango Cheikh Ba ñuy gërëm bu baaxa baax ñepp ñi nga xamne japp nañu ci émission bi ba mu mëna yemb régie caméraman ñom ñepp ñu ngi leen di yaaji fël bu baax ak invité yi nga xamne bayyi nañu seen waxtu ak seen lepp ñew tew fi ngir léral askanu Sénégal fan lañu tollu ci réew mi dëgg dëggal amon na sax yo xamne waron nañ ko waxtane man ak Cheikh mais xamna ni temps bi mom mo xaw xatam xaw goudi mais dañ koy bayyi xamna ni fi ak semaine bi yep dañ ci gëndi continuer di ci waxtaan inshallah cheikh ma bayyi la nga tagguto mbokk yi munuma tej nak ta gëremuma ñi nga xamne ñom ñoma abiyé tay di mbawor couture nek marché occas ñoo ñep ñu ngi leen di jaajeufal di gërem baax mbollem partenaire ñu andal cheikh jërëjëf Awa Ndiaye kon mbokk yi nga xamne ni ñom ñoo doon sétane sen télévision Touba TV di mo nekkon sen édition spéciale bi nga xamne ni indil nañ leen ko tay mudi ñaar fukki fan ak juroom ci wéru mars atum 2013 ben at bob ak légui bi son excellence Macky Sall nekké ci bop réew mi ñi ci doon waxtaan tay fi di sante bu baax ñi nga xamne ni ñom lañu invité ñu bayyi sen lepp bayyi sen temps ak goudi gi top ko ñew wuy ci lolu nekk na lo xamne ni lu ñuy safo la ñu leen di sante bu baaxa baax di sante tam ñi nga xamne ni ñom ñoy ñi faré ci machine di ak ñi mel ñom itam bu émission bi taxawé gannaaw yalla ñom la ndax té bu ton ak ñom émission bi du am di sante bu baaxa baax ñi nga xamné ni ñom ñoy ju dan tewlu kon soxna awa ñu leen di jox dig dajé benen édition ak benen thème bo xamné ni dañu ko waxtané émission bi nak liñ ci jublu won rek modi nak lañuy def ba Sénégal gi nga xamné ni ñun ñepp ñun ñoko bokk bu nakaré ñun ñofi nek bu nexé tam ñun ñofi nek kon nak lañuy def ba Sénégal gi ci bopam bokk ci réew yi nga xamné ni ñom ñoy gëna jëm ci karam ter am nañ jort lo xamné ni japp nañ né dana ci bokku ndax ñi nga xamné ni ñom ñofi jaar ñaan ko ku ci mel Cheikh Modou Bamba Khadimou Rassol fi ñi addo ngeen di tewlo ñu nek ci dëkkam bi kon soxna Awa Ndiaye japp nañ né Sénégal gi dana jëm ci kanam inshallah.